صلاة الذي في كل سار وفي ظفر حماني على ماهن ما الأبصر والسفر والصلاة والسلام على سيدي ومولاي محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di sant di leen dalal ci jotaay bi mu bokk ci jotaay yi nga xam ne moom la waa daairatu qurratul ayn di taxawal ngir waajal ci màggalu Tuuba waaye itam mu bokkoon ci li sëñ bi ñaanoon ne woon waj'alhu maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi. daa ñaanoon boroomam ne ko mu defal ko dëkk bi dëkkuwaay boo xam ne fu nuy sàkkoo xam-xam lay doon waaye itam mu nekk barab boo xam ne itam barab bu nuy xalaate lay doon waaye mu nekk itam barab boo xam ne barab bu nuy déggee ak am xam-xam. te jii nag ñu ñëw ak yéen ci jotaay bu bees boo xam ne itam ñu ngi leen ci indil thème bu bees. xëy na daayira bi baaxoo woon na itam jotaay saa su amee mu am seet ci mag ñi nga xam ne ñoo daa ànd ak sëriñ bi seet ci kenn mu tudde ko jotaay bi te jii nag ñu ngi ko tuddee sëriñ Mabanji Njaay mu bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo taxawoon ak sëñ bi. ginnaaw bu loolu wéyee tey ñëw addina leen thème boo xam ne bu bees la muy wax al istismar fi Touba al mazaya wa tahaddiyat muy investissement ci Touba yan intérêt wala njëriñ la am waaye itam yan jafe-jafe ak i difficulté la am. ki ñu koy defal nag thème bi di Serigne Mourtada Mbacke di doom ci Serigne Boussoobe Mbacke moom sëñ Ahmadou Dieye Mbacke. moom mi ngi juddoo ci Ndakaaru waaye tàmbali itam njàngum alquraanam ci magam bu tudd Serigne Abdul Ahad Mbacke. ginnaaw ba la ñëw fii ci Touba ci Serigne Abibu Mbacke mu eggalee fa njàngum xam-xamam njàngum alquraanam ba mokkal ba bind waaye itam mu tàmbali jàng xam-xam. ginnaaw ba itam la dem ci al Azhar fee ca Ndaam mu tàmbali fa jàng ba bi muy am shahada i'dadiya muy brevet ci la jógee foofu dem Égypte foofu la àggale njàngam ba am fa baccalauréat waaye itam mu dugg ci université al Azhar ci faculté bu commerce itam mu nekk ci département bu économique foofu la dugg ba wéy fa am njàngam. ginnaaw ba itam la ñëw fii ci Sénégal dellu si dal di dem ci université bu Dakar fa la amee itam diplôme supérieur pour la langue française. ginnaaw ba itam mu tàmbali liggéey di tàggatu itam waaye ka mu nekk comptabilité ba ci fin 2012 ci la ñëwaat fii ci Touba nekk ci banque bi di Camicas waaye itam ci département bu finance islamique. kon defe naa moom ku xam thème bii muy waxtaane la loolu moo tax ñu tànn ko itam jox ko kon suñ thème tey bii mooy al istismar fi Touba al mazaya wa tahaddiyat. kon sëriñ bi dina ñëw duggal ñu ci thème bi wax ñu lan mooy istismar ci mooy investissement mooy lan ak investissement yan façon la ak itam yan mooy jumtukaay yi nga xam si ne moom la investissement laaj waaye itam importance bu investissement am ak itam yan facteur wala mbir yi nga xam ne mooy soññi mooy tax nit ñi def investissement waaye itam dana ñëw itam ci laaju ci jeexital ci wàllu koom yi xam si ne moom la investissement am ak islam naka la gisee investissement waaye itam yan jumtukaay la islam tëral mu doon jumtukaay yoo xam ne day soññi nit ñi ñu dee investir seeni alal ak itam
investir fii ci Touba yan may ak yan intérêt yan njariñ la am waaye itam investir fii ci Touba yan gàllankoor la am ginnaaw ba danañu tëjal waxtaan wi ci ak tënk. kon xam naa ne waxtaan wi baaxoo tëdde comme ni ko waxee tey jotaay bi ñu ngi ko tuddee sëriñ Mabandji Ndiaye. xam naa bu sëñ bi duggee ñun ci thème bi ba pare danañ ci def ay commentaire ñi nga xam si am na luñ ci yokk ginnaaw ba itam bu ñu ko waxtu wu mayee danañ jox itam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teewal ñin tuddee bis bi ñu sànni ci kàddu bu ñu ko waxtu wu mayee ginnaaw ba ñu door a yëkkati jotaay bi. kon xam naa nañ jox sëñ bi rek mu daal ñuy duggal ci thème bi ndax xëy na waxtu bi xaw naa xat kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان بحكمته واختاره من بين مخلوقاته ليكون خليفته في الأرض بنعمته وأمره باستعمارها بعزته وجعل له الأرض ذلولا برحمته وأمره بالسعي في مناكبها والأكل من رزقه وإليه النشور والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خدمه إلى يوم الدين ومن تبعهم بإيمان وإسلام أو إحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk daje fii nii ci jotaayub xam-xam bi nga xam ne daayira Xuratul Ayni baaxoo nañ di ko taxawal waxtu mu nekk ñoo ngi leen di nuyu ci nuyu diine bi gën a rafet muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di tàmbali rek xam naa ci di ñaanal sëñ Sidi Maxtaar mi nga xam ne moom moo fi nekk suñ borom bàyyi ko fi ba ci kanam ba lim naa la liggéeyal sëriñ bi ci dëkkam bi suñ borom jàppale ko ci darajay weer wi nga xam ne ñu ngi ci muy weeru safar. di ñaanal sëñ Cheikh mii nga xam ne moom lañ nekk ci am péncam muy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké suñ borom bàyyi ko fi moom itam ba ci kanam ba jotaay yu mel nii mu yàgg koo teewee yàgg koo taxawee. di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi fii ci jotaay bi di te kenn ku nekk daanaka di kilifa ci ñun di ay sëriñ ci ñun nga xam ne duñ toogoon ci kër ga rek bàyyi ñu nekkee lu mel nii doy na waaye ñu ñëw taxawee ko ñoom itam ñoo ngi leen di sant ci lu rafet loolu. di sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ fii te xam-xam rek yëkkati leen luy jëmale yoon wi nga xam ne ci lañ nekk rek yëkkati leen. xam naa fa ñu tàmbalee rek mooy di sant sëñ Abdou Baaxe mii nii moom itam nga xam ne moom mooy modérateur bi yore microcentral bi. tey jii nag ñi ngi war a waxtaane thème boo xam ne xëy na mën nañoo wax ne lu bees la ci ñu wax ci waaye lu ñuy dund la waxtu wu nekk ba ñun ñëpp daanaka xam nañ ko muy al iqtisaad. iqtisaad duñ ko waxee maanaam mbir la moo xam ne képp kuy dund rek yaa ngi jëflanteek moom ci bis bu yàlla sàkk maanaam kenn du xëy ba ngoon daanaka te dundoo jëflante woo ak nit ñi ci jëflante goo xam ne mi ngi aju ci koom wala boog jëloo ay décisions yoo xam ne nii mi ngi aju ci loo xam ne nii lu lay jariñ sa avenir la wala lu lay jariñ ci sa réew la maanaam loolu lépp xam-xam bi nga xam ne moom moo koy jàngat moom moo tudd al iqtisaad. ñu tànn ci benn mawdu boo xam ne mi ngi tudd al istismar mooy investissement. investissement duñ ko waxee moom xam nañ ne mawdu yi ëpp njariñ ci mawdu'aat iqtisaadi yi la donte mawdu'aat iqtisaadi yi benn bu ci ñàkk njariñ moo ci amul waaye bokk na ci yi ci ëpp njariñ. la moo tax mu bokk ci yi ci ëpp njariñ parce que amul benn économie buy taxaw boo xam ne nii investir mën na fa ñàkk maanaam investissement amul benn économie buy dox ci lu dul investissement loolu moom amul benn ci àdduna du fekkoon ne amul maanaam benn pays du développé benn pays aussi du avancé fañ taxaw rek foofu la ñu taxaw wala ñuy gën di dellu ginnaaw. li ko waral mooy du amul kenn du produire daanaka te duñ produire amul lenn loo xam ne nii danañ ci mën a jariñu muy jëm ci kanam waaye li koy gën a dolli importance mooy duñ xamee ne moom la économie yëpp taxaw ba noppi ñun ñu nekk ci dëkk yoo xam ne nii xëy na seenu am dafa xaw a néew duñ ko méngaleeg yeneen yu mag yi maanaam te ñuy fexe waxtu wu nekk noo xam ne nii moom lañ cay génnee du boobaa
waxtaane fa lu demee ci thème bu mel nii loola farata lay doon daanaka ndax ñun ñëpp xam nañ ne dëkk yi ñu nekk li ñuy consommer mën nañoo wax li ñuy istihlaak moo xaw a ëpp li nga xam ne moom lañ intaajee ci réew mi wala boog même du ko ëpp tamit moom moo ko gën a cher maanaam tey jii nit ñi liñ fiy produire xëy na mën naa bari waaye duñ ko génne woon di ko jaay ci biti tamit taxul mu demee noonu parce que li ëpp daanaka ay produits ay matières premières la yoo xam ne nii doo ko jaayee prix du demee noonu waaye la ñuy jënd ca biti mooy lii gën a cher waxtu wu nekk parce que ay iPhone lay doon peut-être wala ay mbir yoo xam ne nii njëgam dana xaw a cher lool. léegi li ñu tàmbalee rek sëñ bi wax na ni nga xam ne moom la ñuy tëralee jotaay bi moom lañ ko bëgg a waxtaane muy waxtaane lan mooy investissement d'abord ak yan xeetu investissement moom moo am loolu aussi danañ ko waxtaan naale wax yan mooy muhaddidaat yi maanaam yan mooy yi nga xam ne nii moom moo waral nit ki di ko def ak ban importance la am ci société bi nga xam ne moom lañ nekk maanaam ci bépp société bu mën di doon ak yan effet économique la am la investissement am ak yan mooy mbir yi nga xam ne nii day pousse maanaam day pousse nit ñi ci ñu investir maanaam yan ñooy mbir yi nga xam ne moom mooy pousse nit ñi ci ñu wan di ko def ak duñ waxee loolu ba noppi sax léegi lan la ci diine wax maanaam islam ji nga xam maanaam diine ji nga xam ne ñun moom lañ nekk lan la gisee maanaam investissement est-ce que daf ko soññ wala est-ce que daf ko maanaam daf ko négliger ak yan jumtukaay la teg du fekkee ne soññee na ko yan jumtukaay la teg yoo xam ne nii yuy pousse nit ñi la ci ñuy investir loolu lépp la ñu bëgg a waxtaane la duñ noppee nag doog a ñëw ci li nga xam ne moom moo ñu tax a jóg muy yan avantage moom moo am ci investir fii ci Touba muy masaayil istismar fii Touba ak taxadiyaat yi nga xam ne nii moom moo ci am duñ noppee ñu tëj jotaay bi jox xam naa kilifa yi ñu ñaanal ñu léegi li ñu tàmbalee mooy waxtaani lan mooy istismar ñu xamle ko bopp waaye doon na baax xam naa balaa ñuy xamle lan mooy istismar xam d'abord lan mooy iqtisad parce que duñ ne investir yaakaar naa benn mawdon la ci mawdonaat iqtisadiya yi du boobaa dana baax dana baax ñun ñëpp ñu xam lan mooy iqtisad bari na nuñ ko xamlee ci borom xam-xam yi nga xam ne bind nañ ci xëy na xamle yu wuute la yu bari la yoo xam ne kenn ku nekk ak na nga xam ne noonu la ko taarifee waaye dama ci jël rek boo xam ne nii ñëpp dëppoo nañ ne mooy bi ci gën a siiw mooy bi nit ñi gën a nangu aussi ci ne moom la ñuy taarifee iqtisad muy ne xam-xam la boo xam ne day jàngat taxawaayu nit ki ci diggante ñaari mbir yoo xam ne nii jaaxal na ko benn bi mooy ay bëgg-bëggam yi nga xam ne du jeex maanaam nit ki nga xam ne chaque jour mi ngi bëgg dara lu mu bëgg te lu mu am lu nekk ma ngi bëgg leneen mooy ay bëgg-bëggam du jeex te mawaarid yi nga xam ne moo fi nekk maanaam mawaarid yi nga xam ne ñoo fi nekk wala jumtukaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ngir satisfaire bëgg-bëggam yooyu lu néew la te lenn lu ci nekk mën nañ koo jëfandikoo ci leneen lu dul li mu koy jëfandikoo kon du boobaa nan lay war a mën a taxawee ci loolu mooy ilmul iqtisad wala ilm allazi yadrusu sulukul insani tijahal xaajaati la mutanahiya wal mawarid al mahduda zatul istimalat al badida loolu benn borom xam bu ñuy wax Leonard Robbins moom moo ko taarifé yoon te borom xam-xam yëpp daanaka moom lañ gën a nangu ne moom mooy taarif iqtisad bi gën a jub parce que duñ ko waxee rek mooy yaxanal lu néew li nga xam ne am nañ ko ci suñu bëgg-bëgg yi dul jeex fexe ba leen lu nekk ñu jëfandikoo gi nga xam ne moom moo gën ba li nga xam ne nii war nañ koo satisfaire ci suñuy besoin maanaam ñu mën ko ci def loolu mooy taariful iqtisad waaye léegi lan mooy istismar kon comme xam nañ léegi lan mooy iqtisad du boobaa dana baax ci ñu xam lan mooy istismar duñ ko waxee mooy wàll gi nga maanaam mooy xaaj bi nga xam ne nii dañ koy dagg ci la nit ñi am jëmale ko ci jumtukaay yi nga xam ne nii ñoom ñooy investir ñoom ñooy waralaat nit ñi di produire maanaam silence estimalier yi nga xam ne nii moom lañ ciy liggéey wala ñu jënd ko ci dañ koy delloowaat ci liggéey bi ba mu man di produire leneen loolu la ñu tuddee istismar wala boog du fekkoon ne dama koy wax rek xam naa mooy al juz'ul mustaqtam min ad-daxl maanaam xaaj bi nga xam ne nii dañ koy jël ci li ñu am delloo ko ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu def ci ñu jënd ci matériel yoo xam ne day produire wala boog ñu liggéey ci matériel yoo xam ne day yokk suñu production loolu la ñu tuddee al istismar huwa juz'un mustaqtam min ad-daxl li i'adati haqnihi fi dawra al-intajiyya bi surati sira aw tasniya sila ar-rasamaliya al-jadida maanaam ñaar yooyu mooy yoo xam ne nii mënu ci ñàkk benn mu nekk ne dañ koy jënd wala mu nekk ne dañuy liggéey
ay silence ressemalier maanaam ay matériels yoo xam ne moom la ñuy soxla pour di yokk suñu production loolu moom moo tudd investissement. waaye léegi loolu duñ ko waxee ngir ñu dégg ko dëgg-dëgg il faut ñu xam yeneen baat yoo xam ne yu bari yoo xam ne dugg na ci taarif bi bokk na ci il faut ñu xam lan mooy daxl d'abord il faut ñu xam lan mooy daxl il faut ñu xam tamit lan mooy istihlak il faut ñu xam lan mooy iddixaar il faut ñu xam lan mooy iktinaas il faut ñu xam lan mooy ihlak yooyu ay baat la yoo xam ne yu jege ak moom la te benn bu ci nekk dafa am lu mu firi duñ waxee ad daxl mooy li nga xam ne nii ñun produire nañ ko maanaam dëkk bi nga xam ne moom lañ nekk ñi produire nañ ko ci année bi li nga xam ne moom la am ci valeur loolu moom la ñu tuddee daxl li nga xam ne moom lañ duñ ko doon jaay tey jii loolu lañ koy jaayee loolu moom mooy ad daxl parce que ñun ñoo koy jëndaat. loolu ñi cay am moom moo tudd ad daxl maanaam majmoo xeemi silan allazi antajahu mujtamama fi fatratin zamaniya muayyan maanaam lépp li nga xam ne nii produire nañ ko ci durant année bi valeur am loolu moom moo tudd ad daxl léegi kon am na beneen baat bu ci duggaat xëy na ci daxlu googu noonu ma wax moom mooy intaaj maanaam wala boog mooy naatij mooy lañ mooy li nga xam ne nii produire nañ ko ci durant année bi maanaam Sénégal liñ fi liggéeyee ci at mi yëpp duñ ko doon laaj loolu moo tudd an naatij alxawmi liñ fi liggéey ci at mi yëpp loolu mooy an naatij alxawmi li nga xam ne moom mooy valeur am loolu moo tudd ad daxl alxawmi léegi nit ñi duñ liggéeyee ba pare maanaam liñ biñ ko produire ba pare ñëpp ñi nga xam ne nii dañ cee saxama wala boog daa am lu ñu ca def dafa am luy dellu ci ñoom maanaam liggéeykat bi day am lu ñu koy fay ki moom matériel yi nga xam ne moom lañ ko liggéeyee aussi day am lu mu ca am ki moom suuf si aussi day am lu mu ca am ki nga xam ne moom moo nekkoon entrepreneur bi wala munazim bi aussi moom itam day am lu mu ca am loolu noonu di dellu ci ñoom moom la ñu tuddee al awaayid maanaam liggéeykat bi dañ koy fay liñ koy fay moom la ñu tuddee ajr ki nga xam ne nii moom mooy ki nga xam ne moom ruusul amwaal yi maanaam moom matériel yi nga xam ne moom la ñu liggéeyee la muy am moom moo tudd faida li nga xam ne nii ñi nga xam ne nii ñoom ñoo moom suuf si nga xam ne nii moom la ñu luyee wala yu demee noonu loolu moom la ñu tuddee rien ki nga xam ne nii nag moom moo yoroon liggéey ba moom ci boppam di ko gérer la ciy génn moom moo tudd bénéfice maanaam ribh wala xasara ñaar yooyu moom moo koy gàddu léegi ci système bi nga xam ne nii moom lañ nekk ñun wala boog réew yi ëpp moom la ñu doxee muy système capitaliste bi maanaam ñooñu lañ jàpp ne ñooy ñi war a am duñ liggéeyee ba pare kenn ku nekk la nga am moom mooy tudd ayib lañ cay dagg nag di ko delloowaat ci liggéey ba maanaam loolu moom moo tudd istismar sànq waxoon naa leen ko léegi. leeral nañ lan mooy daxl leeral nañ foofu tamit aussi lan mooy naatij leeral nañ lan mooy awaid yi nga xam ne moom mooy dellu ci biñ intaajee ba noppi biñ intaajee ba noppi la nga xam ne moom la ñu fay kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñoo saxama ci loolu ñu intaaj maanaam loolu ñu produire loolu moom la ñu tuddee al awaid wax naa leen ñeent ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ci sañ a am ci système bi nga xam ne nii moom lañ nekkee mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor suuf si di ko loué wala ñi nga xam ne nii ñoom ñoo yor matériels yi ñi liggéeyee ñooñu daa am kenn ku nekk day am lu mu cay am ak ki nga xam ne moom mooy liggéey ñu koy fayu ñàkkam ak ki nga xam ne nii moom mooy tanzim maanaam moom mooy munazim bi moom la ñuy tuddee entrepreneur léegi ñoom ñëpp duñ jëlee seen cër ba pare nekkul ne lépp am na lañ cay dagg di nga xam ni lañ cay dagg di ko delloowaat ci liggéey ba loolu la ñu tuddee investissement maanaam moom laa leen waxoon léegi waaye nekkul ne lépp dañ koy delloo ci maanaam lépp dañ koy delloo ci liggéey bi am na loo xam ne nii dañ koy jëfandikoo te dootul dellu siwaat loolu moom la ñu tuddee al istihlak maanaam mooy li nga xam ne moom la ñuy consommer maanaam ñaari partie lay composé woo benn partie boo xam ne nii mooy li ñu consommé ak benn partie boo xam ne mooy li ñuy delloowaat ci liggéey bi li ñu consommé ci marchandise yi nga xam ne ñoom ñoo am nee naa leen dafa am yoo xam ne nii moom la ñu tuddee as-silan al-istihlakiya mooy yi nga xam ne dañ koy consommé mu jeex benn yoon am yoo xam ne nii duñ jëlee xaalis def ko ca dañ ko ca def ngir mu liggéeyaat ngir mu continuer di produire loolu moom la ñu tuddee as-silan ar-rasmaliya léegi tamit loolu nga xam ne moom la ñuy fay ko ba tey maanaam moom la ñooñu di am xaaj ba nga xam ne moom lañ cay dagg yéene koo investir maanaam yéene koo investir te investir guñ ko loolu moom la ñu tuddee al iddixaar maanaam moom la ñu tuddee épargne bu fekkee ñi nga xam ne nii ñi ngi jëflante ak banques yi tuuti loolu nag mooy li gën a mën a foofu xam naa fi la ñuy gën a mën a xamee rôle yi nga xam ne nii moom la banques yi di am njariñ ci fexe maanaam ci fexe ba investissement di am ci dëkk parce que lépp loo xam ne nii denc nañ ko ci banque en général ci investissement la jëm waaye luñ denc feneen loola duñ ko mën a jàppee investissement léegi nekkul ne aussi tamit ñëpp li ñu am leen li dañ koy consommer leen li ñu delloo ko ci investissement rek mais am na ñoo xam ne seen alal dañ koy jël denc ko ci kër ga
loolu ñu jël denc ko ci kër ga moom la ñu tuddee al iktinaz du fekkee ci arab moom la ñu wax thésaurisation aussi du fekkee ci français la. loolu ñuy denc ci kër ga nag maanaam day génn ci am-amu réew mi ba noppi du delloosiwaat dara ci li nga xam ne nii moom la ñuy moom mooy jariñ population bi maanaam alal ñi nga xam ne dañu ko jël denc ko ci kër rek du boobaa loola amul benn njariñ boo xam ne dana ko amal population bi te aussi day am lu mu cay wàññi sax parce que day delloo daanaka mën nañoo wax dëkk boobu gannaaw. loolu moo tax li suñ borom di wax naan wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim parce que iktinas moom amul njariñ du ci fii aussi du ci fee tamit. am na lu ñu tuddee tamit ba tey ihlaak mooy lan tey ji am na alal juñ jël def ko ci matériels yi nga xam ne moom la ñu war a produire ñu tuddee ko investissement waaye matériels yooyu am na yu mu fi fekkoon yoo xam ne nii dañoo màgget yoo xam ne génne nañ leen ci maanaam ci production bi. yooyu ñu ca génne moom la ñu tuddee ihlaak mooy yi nga xam ne dafa taxaadum maanaam dafa dem ba jamono daf ko passé wala boog dafa dem ba mënatu da def la nga xam ne moom la doon def yooyu baat yaakaar naa duñ ko xamee danañ mën a xam lan mooy investissement duñu xamee yooyu nga xam ne moom moo ko composé ci amu nit ñi li ñu am benn ñu lekk ko maanaam consommé ko wala boog ñu delloo ko ci investissement maanaam ñu am luñ ca denc ko ci seen i kër wala boog ñu am loo xam ne nii dañ koo jël delloowaat ko ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee loolu moom la ñu tuddee al istismar loolu mooy jutu bi ñu tuddee al istismar léegi dañu waxee istismar am na ay xeet yoo xam ne yu bari yu mu am mën nañ koo xaajale ci daanaka ci selon li nga xam ne moom lañ ko appliqué rek maanaam bi ñu ko appliqué du boobaa mën nañ koo tuddee naw min anwaa'il istismar tey ji du xoolee dañ ko xool du fekkee dañ ko xool ci côté ñan ñooy investir maanaam kan mooy investir du boobaa am na lu ñu tuddee al istismar al mahalli am na lu ñu tuddee aussi al istismar al ajnabi maanaam ñi investir benn ñu nekk ñoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk di investiraat maanaam di liggéey seen alal des ñu jël ci loo xam ne dañ ko caa yaxanal ngir delloowaat ko ci koom réew mi loolu la ñu tuddee al istismar al mahalli am na loo xam ne nii nag moom la ñu tuddee al istismar al ajnabi maanaam tey jii benn Mauritanien bu jigee fale Mauritanie par exemple ñëw fii Sénégal ubbi fi entreprise am parce que gis na ne fii nii fi la maanaam fi la dund gi gën a yombee wala boog peut-être lam fi mën a am du liggéeyee ba pare mënu koo am fale loolu moom la ñu tuddee al istismar al ajnabi wala boog mu ñëwoon fekk ñuy jaay ay parts ci Sonatel mu jënd ci asum maanaam li ñu tuddee action du boobaa loolu aussi investissement la donte ñaar yooyu bokkuñu du fekkee ci ni ko nit ki defee duñ ko xoolee ci côté bi nga xam ne ni ko nit ki defee loolu aussi am na ci ñaari façon am nañ ci lu ñu tuddee al istismar al mubashir am na lu ñu tuddee aussi al istismar xayrul mubashir xayrul mubashir mooy al istismar al mubashir mooy li ma leen wax sànq mooy nit ki nga xam ne dafa jël alalam ñëw fekk àll boo xam ne nii kenn def fa dara ci Sénégal mu ñëw ne damaa ñëw bëgg faa bay par exemple wala mu ñëw fekk usine boo xam maanaam moo dajale àllam ba mu kii mu ne digal ma sos ci benn usine boo xam ne duñ liggéeyee gerte dañ koy jël di ci liggéey diw wala ñu ci liggéey saabu wala ñu ci liggéey leneen kooku maanaam investissement direct la def maanaam loolu lu ñu tuddee al istismar al mubashir am na lu ñu tuddee aussi al istismar xayrul mubashir xayrul mubashir mooy lan mooy fekk na entreprise boo xam ne mi ngi fi nekk na fi ba noppi mu ñëw ak si jël alalam def ko ca maanaam jënd ko du boobaa investir na ci dëkk bi waaye yokkul benn entreprise bu bees parce que fekkoon na fi entreprise ba pare ki nga xam ne dafa ñëw sos lu bees kooku lu ñu tuddee al istismar al mustasmir al mubashir ki nga xam ne nii dafa ñëw fekk li fi nekkoon mu jënd ko du boobaa xayrul mubashir lañ ko tuddee. léegi tamit investissement yi aussi am na beneen façon du fekkee dañ ko xool ci li muy diire du fekkee dañ ko xool ci ne man mii kat damaa ñëw soxla xaalis fii ak 6 mois par exemple en général loolu moom mooy li gën a bari suñu dëkk bi da ngay ñëw soxla xaalis fii ak 6 mois nga ne léegi ndigal ma investir ci gerte gi par exemple jël sa xaalis def ko ci gerte gi denc ko fii ak 6 mois nga dem jaay ko la ca génn doon sa bénéfice maanaam loolu ñu ngi koy tuddee al istismar xasiru ajal maanaam ki nga xam ni day investir parce que li muy investir dafa soxla ci diggante bu gàtt mu ñëwaat waaye am na yeneen investissement yoo xam ne ñoom ñoo gën a yàgg maanaam tey ji ki nga xam ni day investir ci école par exemple tabaxub école la cay génn ci xaalis ci lu jege nekkul loo xam ni lu jege la wala ki nga xam ni dafa ñëw liggéey ab tali par exemple la cay génn ci xaalis nekkul loo xam ni lu gaaw la donte dajee fay ku weer bu nekk ki nga xam ni dafa ñëw liggéey ab hôpital par exemple la cay génn nekkul loo xam ni lu gaaw la loolu moo tax en général istismarat tawilu ajal yooyu état moo ëpp lu mu koy def donte loolu moom mooy gën di yàgg yàggaay bi mooy waral la cay génn xëy na muy néew ci waxtu wu nekk mustasmir adi bi du ko soxla lool waaye lu muy gën di yàgg maanaam la cay génn di continuer aussi di am ba faaw. léegi tamit ci li nga xam ne moom la ñuy investir moom ci boppam loolu tamit aussi du fekkee ci côté boobu lañ ko xoolee
am na yeneen ñaari xeet yu ci am benn ba mooy al istismar al ayni wal istismar al bashari maanaam restement al bashari maanaam du fekkee ni nit ki dafa jël alalam def ko ci ay entreprise yoo xam ne nii peut-être da ko sos ngir ñuy produire wala ay matériels yoo xam daf ko jënd ngir muy produire loolu du boobaa al istismar al ayni lañ koy tuddee. waaye ki nga xam ni dafa jël alalam aussi di ko def ci nit ki nga xam ne da koo jël jàngal ko na mu ko war a jàngalee tadrib ko ni mu ko war a tadribee ba mu génn alal jooju mu ca def aussi istismar la ni ku ne alal ju mu jël di sànni la maanaam nit ki nga jël jàngal ko ni nga ko war a jàngalee jël ay millions def ci moom tey jii man tey mag Mourtala Mbacke moo xam ne par exemple dafa lijjanti ba ñëw nii rek di liggéey du boobaa lañ leen di fay du bokk la ñuy bokk di liggéeyee aussi en général tamit du bokk parce que kii dañoo investir ci moom kii nii lañ investir ci moom doxul mu demee noonu loolu moom la ñu tuddee al istismar fi istismar al bashari tey ji ki nga xam ne ma ngay maanaam formé nañ ko Amérique par exemple la war ci moom yëpp ñu def ko tey ji du ñëwoon Sénégal ñu ngi bëgg koo liggéeyloo di ko fay 100 000 francs du ko nangu parce que li problème mooy formation bañ def ca moom dafa ëppoon loolu bañ koy formé léegi nag du dee yow mi nga xam ne nii moom liñ def ci yow peut-être doo amee 100 000 francs mu baax ak yow du boobaa dana baax léegi loolu mooy min xay maanaam loolu mooy anwaa'ul istismar mën nañ koo xoolee min xaysul jinsiya mën nañ koo xoolee min xaysul mubashara mën nañ koo xoolee min xaysul mudda mën nañ koo xoolee aussi min xaysu majalatil istismar aw min xaysul madda léegi lan moo waral nit ki di istismar maanaam muhaddidatu istismar lan moo waral nit ki di istismar lan moo waral nit ki di jël alalam daan ne man mii kat naa fexe mu yokk li ci jiitu moom mooy mu bëgg ko d'abord maanaam na toog ba mu yàgg mu gis ne man mii kat sama alal ji may denc gis naa ne war naa ci liggéey ngir muy jur luy jariñ nit ñi di jariñ boppam loolu mooy la ca jiitu la ca des mooy fa mu koy def maanaam fi muy investir mu xool ci kanam nan lay mel tey jii nii ñun ñëpp par exemple jël nañ seen alal dem def ko ci gerte gi parce que jàpp nañ ne ci kanam day cher loolu mooy tawaquwaat yi nga xam ne moom la ñu def du jàpp nañ ne fii ak suñu demee 6 mois dana war a mën a cher du boobaa danaa ko war a mën a jaay danaa ci war a génn waaye du fekkoon ne dem nañ ba maanaam jamono ji ñu nekk nii par exemple ñu baree bari duñ jël seen alal di ko def ci jur parce que lan moo waral duñ ko def ci jur parce que nawet bi jeex na jàpp nañ du ci kanamee tuuti dund gi dana cher te du boobaa la ngay jaay xar mi wala la ngay jaayee nag wa dootu ko jarati maanaam parce que fa nga koy def aussi da ngay xam li nga koy def loolu mooy lan loolu moom la ñu tuddee at-tawaqquat maanaam da ngay jàpp ci kanam lan nga jàpp ne moom mooy lii maanaam fala li ngay investir jëm est-ce que daana jaar wala du jaar est-ce que na mu ko bëggee naa ko amee ak as-siyasatul iqtisadiyya li dawla maanaam politique bi nga xam ne moom la état bi di doxalee aussi ci wàllu économie tey jii du fekkee ne ubbi na yenn majaal par exemple daan ne Sénégal kat ñi fi def entreprise yoo xam ne dañuy liggéey ci lu jëm ci wàllu jën taxes yi dama koy teggi par exemple du boobaa loolu day pousse nit ñi ñu dem def ko ñu jël seen alal dem def ko ca waaye du fekkee ne daf caa teg taxes yu seer par exemple ne ñiy liggéey cigarette kat damay jël taxes yu seer teg ko ci du boobaa nit ñi duñ ca sawar parce que politique ba état bi def loolu ca lay dellu aussi li ciy tegwaat mooy taux d'intérêt bi nga xam ne moom la banques yi di joxe seen i xaalis nga xam ne loolu banque centrale moom moo koy taxdid moom moo naan nit ñi kat duñ leen dee lebal wërta gën a bari nangam wala wërta gën a néew nangam loolu moom moo koy taxdid du fekkee état bi yëkkati na ko maanaam yëkkati na taux d'intérêt yi du boobaa nit ñi duñ sawar ci di investir parce que dem di leb ci banque par exemple ñu teg la ci taux d'intérêt boo xam ne doo demoon jël alal jooju investir ko doo noppee la nga cay génne lépp da nga koy faywaat ay bor du boobaa du la ko jaral maanaam loolu la ñu tudd seen fayda ak fi ngay investir tamit darajatu istiqraar bi maanaam du ma ñëw di jël sama alal di ko def foo xam ne chaque jour ñu def manifestation yi ñëw te jox ma ko par exemple du ma ñëw ubbi sama entreprise foo xam ne nii du ma ko ubbee ñaari fan ñett du nit ñi maire amul sécurité boo xam ne nii mën nañoo garanti la ma fa def duñ xëyee ñaari fan ñett mën nañoo ñëw toj sama yëpp du boobaa loolu moo war a surtout réew Afrique yi nii investissement di fi xaw a manqué léegi-léegi parce que nit ñi sécurité bi dafa des trop ci seeni alal loolu mooy waral tamit comme loolu lépp dama koy bàyyi waale xel mooy waral du ma ko fi def la may produire day cher trop parce que moom laay fayee loola moom moo tax ma koy waajalaale la ca desaat mooy wax yàlla ahamiyatul iddixaar aussi nit ñi ci niñ yégee ne denc am na njariñ maanaam denc ci banque par exemple wala jël sa alal def ko ci luy génnewaat alal maanaam am na njariñ maanaam wax yi bi ñu ci am loolu day pousse nit ñi ci ñu investir tey jii doo xoolee suñ zone yu demee nii par exemple nga xam ne taux de pénétration bi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo ubbi ay compte ci banque dafa denc day néew lool par rapport ak population ba du boobaa loolu day jouer ci investissement yi parce que bépp xaalis bu ñu denc ci banque moom nee naa leen dañu ko investir maanaam bépp xaalis bu nit ki jël dugal ko ci banque rek lu ñu investir la
parce que banque ba da koy leble pour mu génnewaat xaalis waaye li ëpp ci xaalisu nit ñi xalaatuñ ko parce que seen i place lañ koy jël denc seen i coffre-fort moom lañ gën a wóolu wala yu demee noonu loolu aussi day jouer ci investissement bi ak aussi am ay infrastructure yoo xam ne nii yu baax la wujudul binya tahtiya maanaam binya tahtiya bi yoo xam ne nii tey ji ki nga xam ne nii produire na gerteem kat fële ca Saloum ba pare du noppee na am yoon yoo xam ne nii oto yi dana mën dem jëli gerte ñëw indi ko maanaam du fekkee infrastructure yoo xam ne nii liggéey boobu dana ko aajowoo amu ko du boobaa nit ñi duñ ca sawar loolu lépp ay mbir la yoo xam ne nii mooy waral nit ki di yëkkati alalam di ko def ci majal moyen di bàyyi yeneen maanaam li ci jiitu mooy ar-raghba fil istismar li ci tegu mooy tawaquat yi nga xam ne nii moom lay def li ci tegu mooy siyasat al-iqtisadiya li dawla maanaam politique économique yi nga xam ne moom la état bi di teg seen rôle faayda bi fu mu toll est-ce que yéeg na wala wàcc na darajatu istiqraar dawla aussi est-ce que dëkk bu dal la wala dëkk bu bari ay problème la est-ce que zone la boo xam ne du ma fa defee sama alal mosuma leen a dégg ci ay coow tey jii du ma jëloon sama alal dem par exemple dem def ko am na ay dëkk yoo xam ne la nga fay dégg coow yi politique ak yooyu du demee noonu maanaam moom mooy gën a wóor réew moo xam ne chaque jour par exemple mën naa daanu du ko defee wala du élection yi ñëwee ñëpp lépp nekk problème loolu lépp ay yu ñu bàyyi waale xel la ak nit ñi niñ jàppee ne denc am na njariñ maanaam nit ñi niñ jàppee ne denc nag waxuma denc ci kër ga loolu al iktinaz la tudd waaye denc ci maanaam ab banque loolu ñu tuddee al iddixaar maanaam parce que lu ñu investir la maanaam li nga xam ne dagg nañ ko seeni alal ngir delloowaat ko ci li nga xam ne moom la ñu liggéeyee ak infrastructure yi nga xam ne am na wujudul binya tahtiya maanaam binya tahtiya bi nu mu fi demee est-ce que ittisaalaat yi yomb na est-ce que doo fi nekkoon bëgg a déplacer dana jafe est-ce que internet du fekkee ne kuy liggéey ci lu aju ci wàllu internet la est-ce que internet am na fa yooyu yëpp ay infrastructure lañ ko tuddee loolu moom la ñu tuddee muhaddidatul istismar yi nga xam ni dañuy pousse ñi nga xam ne nii moom mooy waral nit ki di jël alalam di ko def fenn waaye am na mbir yoo xam ne nii tamit day pousse nit ñi da leen di sawarloo ci ñu istismar maanaam nit ki du fekkee ne état bi amul benn politique bu mu teg boo xam ne day pousse nit ñi ci ñu istismar du boobaa tamit istismar du tax mu demee noonu waaye état léegi day teg ay politique yoo xam ne nii maanaam siyaasat iqtisadiya mulaayima yoo xam ne nii day waral nit ñi ñu sawar di istismar loolu bokk na ca mooy ne du fekkee ne daraayib yi mi teg taxul mu demee noonu ci entreprise yi maanaam du fekkee du ma liggéeyee ba pare la may génnee ci bénéfice maanaam état bi lam cay dagg taxul mu bari lool wala boog yam na par rapport ak réew yi ci des du boobaa loolu dana sawarloo nit ñi ci ñu ñëw di investir wala déet tey ji doo demee ay dëkk yu mel ne Chine wala yu demee noonu ñoom dañu am lu ñu tuddee ay zone industrielle maanaam ay manatiq sinaaya maanaam mantiqa yooyu en général la fay génnee dañ koy génnewaat ci biti état bi en général yooyu du ca tegi taxe moom la ko cay doy rek mooy ay doomam di ca liggéey di am luñ cay am weer wu nekk aussi mu yokki sadiraatam maanaam li nga xam ne moom mooy génnee ci réew ma loolu mooy waral ñu mën a génne benn produit Chine liggéeyee ko fa ñëw jaayee la ko fii Sénégal nga liggéeyee ko yow itam même maanaam nga liggéey ci bu mel noona ñu jaayee la ko lu gën a yomb maanaam fukki yoon par rapport ak lële parce que politique yi ñoom ñoo bokkul ñoo xam ne ci li nga xam noonu la ñu doxee la ca desaat mooy am aussi hay'a riqabiyya boo xam ne nii maanaam benn hay'a xaas lil istismar am ay structures yoo xam ne dañ koy teg wala ay institutions yoo xam ne dañ koy teg pour mu pousse nit ñi ci ñuy denc ci ñuy istismar ci ñuy investir tey jii mënoon ngaa ñëw dëkk bu mel ne par exemple nga ñëw Touba ba fi investir ne dama fi def sama alal waaye foo koy def nga dul maanaam mën naa poser problème ci yow parce que amoo fu lay jox information yu doy ci ne sa alal loo ko jëloon def ko ci majal bi moom moo gën wala nga jël ko def ko ci majal bi loolu day poser léegi problème waaye du fekkee ne am na hay'a boo xam ne nii loolu moo ko tax a jóg day doo ñëwee di investir mu wan la fa maanaam yi nga xam ne moom moo ko gën a aajowoo aussi tamit waxtu wu nekk mu di la sàmmal sa alal maanaam li nga xam ne mooy li jiitu moom mooy nguur ngir mu dëgër il faut mu am économie bu dëgër ngir mu am il faut investissement di am waxtu wu nekk la jay teguwaat mooy tahqiq mu'addal numu murtafi'an wa sari'an maanaam suñ taux de croissance aussi da koy yëkkati taux de croissance mooy lan mooy li nga xam ne moom la réew mi di màggee waxtu wu nekk at mu nekk tey ji dañ dégg ñu naan Sénégal kat seen taux de croissance mi ngi 4% du fekkee ñi nga xam ne ñoo ngi topp ay information wala yu demee noonu maanaam loolu noonu ki ci xamul lu bari mën naa bañ a doon dara ci moom waaye état yi loolu mooy li ëpp lu ñuy xëntewoo mooy taux de croissance boo xam ne nii bu yëkkatiku la parce que lan mooy li ko waral mooy loolu mooy li yokk ci seen koom ñoom li yokk ci seen koom nag dañ koy calculer toujours ak li yokk ci population bi parce que ñun en général suñu population réew yi nga xam ne dañoo ñàkk 2,8 lay doon en général pour cent 2,8% du fekkee ne li ngay yokk ci am yow maanaam matul loolu matul li yokk ci sa population du boobaa la nga am mooy day gën a wàññi ko parce que nañu def rek mooy li nga produire yëpp dañ koy séddalewaat ñin ña fa nekk du ko defee kenn ku nekk lam ci am gën a néewaat
loolu lay signifié ngir nga fexe ba ñàkk maanaam man faa jógee mooy noo gën a mën a fexe ba taux de croissance boobu gën a kawe fuuf li nga xam ne nii mooy say nit ñi màggee du fekkee ne fexe nga ba taux de croissance bi gën a màggee mooy du boobaa li nga am li yokk ci liñ produire ci réew mi day gën a bari liggéeykat yi aussi dañuy gën a bari parce que du boobaa comme damay produire lu gën a bari damay aajoo liggéeykat yu gën a bari du ko defee taxes yi état bi teg day gën di bari du ko defee aussi moom itam da koy may possibilité mu mën di jël di investir ci yi nga xam ne nii nit ñi dañ koy bàyyi parce que du génn xaalis ci lu gaaw ci lu demee ni ay hôpital ci lu demee ni aussi ay école wala lu demee ni ay infrastructure ay taleeg yu demee noonu loolu moom mooy njariñul maanaam taux de croissance bi nga xam ne da ngeen koy dégg lu bari léegi loolu mooy li nga xam ne nii rek xam naa indi naa ko ci importance bi nga xam ne nii moom la investissement am mooy ziyaada tarakumul asmali intaji ak tahqiq iktifa zati ak muharabatul faqr ak rafa mustawal maisha wa bina mujtama qawi ak tahqiq mu'adal numu murtafi'an wa sari'an loolu mooy juróom yi nga xam ne tànnoon naa ko ci ngir bañ mu gën a gudd waaye léegi est-ce que am na ay asar yoo xam ni dana ko def ci économie réew mi investissement yooyu ñuy def est-ce que am na ay asar yu muy def est-ce que am na ay jeexital yoo xam ni dana ko def ci économie réew mi loolu moom mënul ñàkk parce que loo xam ni am na importance mooy mënul ñàkk mu am maanaam ay impact yoo xam ne dana ko def ci population bi impact yooyu am na ñaar yoo xam ne économistes yi tànn nañ ko ci ñaar yooyu ban ak ban la benn bi moom la ñu tuddee madaaniful istismar benn bi moom la ñu tuddee muajjalul istismar loolu mooy lan maanaam madaaniful istismar moom la ñu tuddee multiplier wala multiplicateur du fekkee en français mooy ne tey jii du ma jëloon benn dërëm investir ko ci dara loola du yam ci loola ma ko investir rek tey jii du ñu ubbi woon fii nii benn entreprise boo xam ni day liggéey maanaam ay dàll par exemple tey jii ngir mu liggéey dàll yooyu dana aajowoo d'abord maçon yu ko tabaxal mooy ne moom li jiitu mooy dana jox maçon yu ñu liggéey ñoom du noppee dana dimbali jaaykatu fer ba mu liggéey du noppee dana dimbali ki nga xam ne daana dajalay der te amul fu mu ko jaayee maanaam man mi nga xam ne maa war a liggéey daal yi il faut ma soxla der yi mooy ne liggéey dafa am lu ñu tuddee ay rawabit xalfiya ak lu ñu tuddee ay rawabit amamiya du fekkee ci économie mooy ne amul lenn loo xam ne dafa nekk mustaqil moom noonu rek amul lenn lu ñuy produire ci àddina loo xam ne dafa nekk mustaqil maanaam day dem dafa mën a demal boppam mooy benn dana am lu muy soxla woo ci ginnaawam du ma ko liggéeyee aussi am na ñeneen ñu koy soxla ci seen liggéey ñoom maanaam loolu mooy li ñu tuddee rawabit al amamiya wa rawabit al xalfiya léegi nag dërëm bu ma investir maanaam day yokk yooyu yëpp benn bu ma investir rek day yokk ci kanam aussi day yokk ci ginnaaw parce que bari woon na ñu waroon a liggéey ci ginnaaw ñoo xam ne man lañ doon xaar mu ubbi bari woon na ñu waroon liggéey ci kanam ñoo xam ni man lañ doon xaar mu ubbi du boobaa loolu moom la ñu tuddee madaaniful istismar benn borom xam-xam bu ñu tuddee Keynes nga xam ne yaakaar naa ñi gëstu ci économie ñëpp xam nañ ko moom moo ci njëkk dindi ci loolu waaye ñëpp dëppoo nañ ci ne loolu moom mënul ñàkk ci économie ngir mu mën a avancer maanaam loolu mooy permettre économie moo mën a avancer mooy permettre aussi ñëpp mën a yëg seen bopp ci investissement boobu waaye yemul ci loolu rek léegi du ma investir loolu lan mooy du ma ko investir mooy dana tax yeneen yu baree bari dund yeneen secteurs yu baree bari dund waaye am na leneen lu ñu tuddee muajjalul istismar maanaam li ma investir ñi nga xam ne nii am na lu jugee ci li ma investir ñëw ci ñoom ni ñu koy tuddee ban njariñ la leen loolu amal maanaam tey jii du ma ko bëggee firi mooy tey jii du ma ko jëloon def ko ci du ma jëloon sama alal def ko ci benn oto par exemple maanaam mooy ne oto bi moom aajo woo woon na ay fer aajo woo woon na aluminium aajo woo woon na yeneen yu bëree bëri ngir ñu liggéey ko loolu du boobaa moom lu ñu ma daan def waaye fay gi ma fay ñin ñooñu noonu seen alal ñoom itam aussi dañ koy investiraat feneen maanaam loolu day taw lii dax na loolu moom lañ tuddee muajjal istismar maanaam ñooñu noonu lañ ca am fañ ko delloowaat maanaam day jur yeneen istismaraat yu bees waaye léegi ma daan def dana am te muajjal du am lan mooy loolu mooy ne du fekkee ne investi naa sama alal par exemple bu jël ko def ko ci tabax maanaam du ma ko defee ci tabax sama kër mooy ne nit ñi danaa dimbali maçon bi mu liggéey danaa dimbali jaaykatu fer bi mu liggéey danaa dimbali quincaillerie bi mu liggéey danaa dimbali ñu bare bari ñu liggéey waaye du ma ko liggéeyee ba noppi amul benn revenu bu bees bu mu juraat maanaam kër googu noonu amul revenu bu bees bu mu juraat liggéey naa ko ba pare mooy jeex na loolu moo waroon a juraat nag moo tudd muajjal istismar maanaam loolu mooy madaaniful istismar ak muajjal istismar ñaar yooyu loolu mooy seen différence te mooy asar gi ëpp solo yoo xam ni moom la
moom la kii di def ci économie réew maanaam yoo xam ne moom la istismar di def ci économie réew mu man di doon. léegi duñ jàllee ci loolu mooy ba ma tàmbalee bi léegi daanaka génnuma ci istismar maa ngi wax ci ci tàmbalee ci taarif ko wax aussi lan mooy ay xeet yi mu am lan mooy njariñam ban importance am ak yan asar lay def waaye diine nan la ko gisee maanaam li ma doon wax nii yëpp est-ce que diine ji ñu nekk ñun dafa soññee ci istismar wala da ko bàyyi noonu rek waxu ci. loolu moom ñun ñëpp xam nañ ne diine maanaam muy islam ji nga xam moom lañ xam dafa soññee lu baree bari ci liggéey maanaam soññee na lu baree bari ci liggéey ak di bañ di yàq ñaar yooyu moom mooy li nga xam ne gën na koo soññee. bari na lu muy ñëw ci alxuraan di tere naan nit ñi dañuy bàyyi di yàq gi mooy ngay jël sa alal di ko def foo xam ne nii du génnewaat leneen maanaam du génnewaat loo xam ne du jariñ population bi la loolu mooy al israf wala nu ñu tuddee at tabzir lu mu ci mën di doon. bari na ay ayat yu ñëw ci Qur'an yoo xam ne suñu borom mi ngi wax naan wala tusrifu inna allaha la yuhibbul mufsidin waaye ñëwaat na feneen tamit suñu borom di wax naan wallazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum bi'adhabin alim ñi nga xam ne dañuy jël seeni alal di denc maanaam te investiraatuñ ko ci loo xam ne nii luy jariñ société islamique bi la ñooñu suñu borom mi ngi leen di xaare ci mbugal mu mag a mag. waaye yemul ci loolu sax waaye nee na maanaam nit ñi nga xam ne suñ borom du demee ba bëgg a daaneel am réew wala boog ba bëgg a daaneel ak nguur da leen di dimal maanaam da leen di def ñu nekk ay yàqkat wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha maanaam saa bu ñu demee ba bëgg a daaneel am réew wala nguur gu mën di doon ci àdduna mooy yàqkat yi rek lay jiital. yàqkat ya mooy lan mooy ne man maa ngi liggéey weer yi may am 150 000 par exemple wala may am 200 000 dem waxtu wu nekk yaa ngi yor maanaam yaa ngi bëgg a dundiinu maanaam koy 250 000 loolu passé wut maanaam ak yàq passé wut ak dellu ginnaaw waxtu wu nekk daggoo loo xam ne nii da nga koy mën a investir nit ñi di sa jariñu waaye yaa ngi jës alal yëpp di ko yàq ci loo xam ne nii feneen rek la jógee ñu da koy jaay yaa ngi koy jëndee ay iPhone wala yaa ngi koy jëndee ay ordinateur wala yaa ngi koy jëndee ay yeneen ak yeneen loola passé wut ak yàq man ci man. bokk na ca aussi beneen aaya boo xam ne suñu borom dina ko wax naan masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin minha mi'atu habba maanaam loolu li muy signifié rek mooy képp ko investir alalam ci yoonu yàlla ji maanaam yoonu yàlla moom mooy li nga xam ne moom mooy liy jariñ société islamique bi képp ku jël alalam def ko ca benn boo ca def danaa la ko fulal maanaam sori wuut ak ki jëloon dugubam ji ko la cay juddu maanaam na muy multiplier woo par rapport ak la nga xam ne nii moom la ca defoon loola li muy waree lépp rek mooy njariñul investissement yoo xam ne ci diine mooy suñu borom soññee na ko lu bare bari aussi tere nañu ñu yàq lool léegi est-ce que islam da koo digle noonu rek yam ci maanaam daf ko digle rek ba noppi toog bàyyi ñu noonu déedéet maanaam ñun ñëpp xam ne am na ay adawaat yu mu teg maanaam ay jumtukaay yu mu teg yoo xam ne nii dana mën a fexe ba loola mu bëgg mu mën a am yooyu mu teg bokk na ca li ñu tuddee azakat zakat mooy azaka joxe azaka nag duñ ko waxee nekkul loo xam ne nii comme ni ko ñun ñu bari di jàppee maanaam jàpp ne ab sarax la boo xam ne nit ki da koy génne ci alalam di ko jox ñeneen non waaye suñ borom da ne wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum maanaam xaq la boo xam ne nii nit ñi ñoom ñoo ko am ci sa alal yow ci sa bopp maanaam nekkul loo moom alal doo génnee azaka di ko joxe nekkul ne da nga koy joxe parce que da ngay dimbali nit ki waaye da nga ko war a génne parce que àqam la moom ci boppam loolu mooy di ci suñ borom digle ci tàmbali bi zakat nag du fekkoon ne xëy na du yomb ci waxtaan boo xam ne comme lu demee nii la rek ci ñuy wane loo xam ne nii dañ koy teg ci ay calcul wala ñu koy teg ci ay chiffres wala yu demee noonu waaye manaafil istismar gi ma doon wax ni sànq naan leen lépp lu nit ki génne ci alal day mën a jariñ ci ñi nga xam ne dañoo laale ci liggéey boobu moo xam ci kanam la ci famille ca fa mu koy jaayee wala boog ca fa mu koy jëndee lu mu ci mën di doon daf ci lalale zakat loolu daf ci am solo trop loolu am na ay calcul yu ñu koy defee ci économie mais zakat loolu képp koo ci calculé da ngay gis ne lu amal njariñ trop la société bi ci lu gën a gaaw la ci xeex ak ñàkk maanaam li ñu tuddee mu daa fatu sarwa nga xam ne moom mooy li ma doon wax ni sànq mooy maraakil istismar waaye li ci gën a kii rek mooy ne aussi tamit nekkul ne daf ko teg noonu
nga xam ne nit ki su ko defee rek dañ ko war a génne noonu maanaam mu jeex ñu consommer ko mu kii waaye suñu borom da ko def ngir mu nekk loo xam ne nii kat nit ki duñ ko génnee ba jox ko daf caa war a jugee du ëllëgee maanaam dootu ko aajowati nag loolu mooy war a ne dañ ko war a investir foo xam ne nii day am lu ko cay jugee day am lu ko cay dikkal waxtu mu nekk te saa bu demee ba ci kanam maanaam moom ci wax ma day bokk ci ñi koy génne waaye dootu bokkati ñi nga xam ne dañ koy gës li ci gën a baax rek mooy ne xam nga yeneen daraay bi nga xam ne ñun xam nañ ko nga xam ne xukkuma yi dañ koy teg yooyu duñ la ko tegee doo koy génne ak naqar nga ci boole lu bare bari waaye lii da nga koy génne parce que ak jaamu yàlla la ci yow maanaam tumaaninu nafs goog nga ci am loolu moo koy gën a wuutale ak yeneen yi nga xam ne moom nga ci am aussi tamit bokk na ci muharabatu iktinaas maanaam loolu day wane ne aussi tamit suñ borom bëggul kenn di jël alalam di ko denc tey jii nit ki du amee alalam di ko denc waxtu wu nekk azaka daf caa war di génn moo xam investir na ko am lu ci yokk moo xam investir ko waaye waxtu wu nekk azaka da ciy génn kon bu boobaa loolu la muy firi rek mooy léegi na fexe ba alal jooja mu jëm ko def foo xam ne nii lu amal njariñ nit ñi la ba noppi amal ko njariñ ba gën a màgg ba duñ ci génnee azaka du wàññi ko waaye du fekkee ne sa alal du nga ko jël denc sa poos rek waxtu wu nekk duñ ci tegee azaka day gën di wàññi ko di gën di néew te loolu mooy al iktinaz suñ borom daf koy bañ lu bëree bëri bari na yeneen njariñ yu bari yoo xam ni azaka am na ko waaye xam naa dama ciy yem ci loolu rek léegi li ma ciy tegaat rek ci beneen adaat ci adawaat islamiya yooyu bokk na ci li ñu tuddee al waqf maanaam waqf mooy ma jël alal joo xam ne nii man maa ko moom ma fexe ba cosaan la ma moomale ko suñ borom la cay génn ma moomale ko ñenn ñu xam maanaam loolu mooy lan tey jii ma amoon sama alal ñëw ubbi ci benn entreprise par exemple xam naa entreprise sax dana naqaree gérer waaye léegi ma tabax ci benn immeuble fii nii di ko loué la cay génn ma ne nañ koy yóbbu ci daara Sëñ Abibu jële par exemple loola moom la ñu tuddee al waqf la cay génn maa ne immeuble bii nii jox naa ko suñ borom maanaam kenn dootu ko moomati du ma demee ba génn àddina ba samay doom nekk fi tamit immeuble bi kenn dootu ko moomati waaye la cay génn lépp ñu koy jël di ko def ci yoonu yàlla di ko def ci jàngale Alxuraan jooju maanaam loolu lu nit ñi xam la Sénégal aussi lu ñu xam la Touba yi xëy na lu ñu xam la maanaam lu ñu xam la sax ci lu wér waaye niñ koy defee léegi mooy dañoo desee damaa ragal ne dañoo desee dégginu waqf dëgg-dëgg parce que ñu bari dañ ko def ci jàkka yi dama yor sama alal daan ne ngir ma def ko ci yoonu yàlla li nga ma def ko ci jàkka ja li nga ma dem tabax jàkka parce que jàkka moom kenn du ko jaay waaye duñu xalaat ne waqf boobu aussi mënoon nañu ko def ci ay hôpitaux parce que nit ñi soxla nañu hôpital maanaam soxla nañu ay hôpital yoo xam ne ci la ñu fajoo du boobaa danaa def ngir yàlla mu nekk sadaqa jaariya boo xam ne nii day continuer dem di fekk nit ki lu mu yàgg-yàgg manoon naa ko def ngir ab école ngir nit ñi dafa jàng manoon naa koo def ci lu baree bari loo xam ne ni luy mën a jariñ nit ñi la lu dul jàkk rek donte jàkk aussi maanaam lu mënul ñàkk la waaye waqf ni ñu ko war a mën a defee maanaam bari na loo xam ne day am ay impact économique yoo xam ni day waral maanaam ñàkk di gën di ñëw ci société yi nga xam ne moom la ñu nekk léegi loolu mooy li nga xam ne indi woon naa ko ci ñaari adaat yooyu rek laa ci tànn donte islam am na yeneen adawaat yu bari yu mu ci teg waaye ñaar yooyu rek laa ci tànn li ci tegewaat mooy maanaam nga xam ne moom moo gën a tax a jóg jotaay bi sax mooy masaayil istismar fi Touba maanaam Touba gii ñu nekk nii yan avantage la am ci nga investir fi est-ce que am na ay avantage ci nit ki investir fi bàyyi feneen wala déet ci lu wér moom am na ay masaaya yu bari yoo xam ne nii am na fi par rapport ak doo comparé woon ak yeneen ñi la ca jiitu rek mooy ne maanaam marché la Touba moom li jiitu mooy marché la marché mooy lan luy waxee marché ci économie mooy ne li may produire tey du ma fi ñëwoon jaay ko fi maanaam ñu mën koo jënd lépp lu nit ci produire du ñëwee jaay am na marché boo xam ne mën nañu ko faa jëndee loolu moom la ñu tuddee marché maanaam duñ ne Amérique par exemple dëkk bu mag la lan moo war a mu nekk dëkk bu mag parce que mooy marché bi nga xam ne ñoom ñoo dàq jënd parce que seen nit am nañ xaalis ba noppi bari nañ loo jaay ci loo liggéey ci àdduna doo demee jaay ko fa mu jar loola moom la ñu tuddee marché bu yaatu Touba marché bu yaatu la parce que dëkk bu dem ba ñuy wax ne 1 million yi mën na mooy loola marché la marché nag fu mu xas ba am lu ñu fa produire dañ ko consommer maanaam lépp luñ fi teg rek maanaam du fi lam lépp lu ñu fi mën teg du lam parce que marché la marché bu yaatu la aussi la ci desaat mooy main d'œuvre aussi seeru fi dëkk la boo xam ne nii nit ñi tey jii doo fi ñëwoon ubbi fi sa entreprise lañ lay fay ko mën naa bañ a seere noonu tey doo ubbi woon sa entreprise la ngay fay nit ñi par weer tey doo ko comparé woon ak tey nga dem Dakar def ko fa wala nga dem def ko feneen def ko Touba day ëpp ay avantage ci yu bare bari
ba noppi aussi tamit ñuñ formé lañ maanaam nekkul ñun ñoo xam ni ne bari nañ rek moo tax ñu yomb waaye dañu leen formé teg ci maanaam ñun lañ ñoo xam ne nii ñu baree bari daanaka ci tool yi la ñuy jaar wala ci daara yi lañ jaar wala ci nangam ba ñeme coono goo xam ne doo leen liggéey boo leen jox daanaka doo leen ci formé ñaari fan ñett ñu defal la ko mooy ne dëkk la boo xam ne nii ku fi def entreprise daal moom doo am problème mu ñu la ko consommer doo liggéeyee ba pare doo am ñu la ko da nga am ñu la ko jëndal ñaareel ba tamit da nga am ñu la ko liggéeyal ñaar yooyu moom am na fi li ci tegu mooy bari na domaine yoo xam ne nii ba tey ji investissement bi dafa dese tuuti mooy ne nit ñi ay liggéeykat lañ loolu mooy li wér waaye ñu baree bari ci commerce la ñuy def seen i mbir maanaam ñu baree bari ci commerce la ñuy def seen i la ñuy investir mooy damay jël sama alal tey jii campagne gerte gi ubbi na rek ñëpp ñi nga xam ne am nañ alal ci lañ koy def mooy ci commerce mooy ci commerce gerte gi wala ci commerce dugub ji wala ci commerce nangam duñ demee ba nawet bi jublu si nga xam ne campagne gerte gi jeex na du ko defee lañ am ñun ñëpp aussi dañu dem defi ko ci tool ya dem bay mooy ne diversifié wuñ trop suñu activité mooy commerce lañ ëpp lu ñu def ak maanaam li aju ci mbayum kii ni ko dee li aju ci mbay mi waaye bari na majaalaat yoo xam ne nii tey ji mën nañ ci investir te lépp loo te maanaam bari na ay domaines yoo xam ne du ñëwoon investir ci tey ji dana mën a jariñ population bi aussi dana mën a jariñ kooku nga xam ne moom moo ñëw investir ko parce que domaine la yoo xam ne ba léegi nii tasaaroogut nit ñi investir ci loolu maanaam bari na fi loolu la ci tegawaat mooy aussi bi ñu taxtee am na ko mooy am na infrastructure boo xam ne nii foo jógee ci Sénégal ñëw fi jafewut te lépp loo fi soxla doo accès aussi daanaka am nga ko fi am nga fi maanaam du fekkee internet ngay soxla di nga ko am du fekkee ay dëkkuwaay di nga ko am du fekkee leneen loo mën di soxla di nga ko mën a am fii ci dëkk bi loolu ay avantage la bokk na ci aussi maanaam stabilité bi mooy dëkk la boo xam ne nii istiqraar dafa fi am istiqraar mooy lan mooy ne daanaka doo fi dégg ay manifestation dëkk la boo xam doo fi investir en saala loo toog mukk bañ ñëw tojal la ko maanaam mësuma dégg ñu ne waa Touba ña ngi manifester kat ba toj nañ place sàngam loolu moom mësuma ko dégg te chaque jour nga dégg ko ci yeneen villes yi nga xam ne nii mi ngi ci réew mi kon du boobaa loolu maanaam avantage ci ñoom par rapport ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ak yeneen yu bari yoo xam ne nii mën nañ koo lim ci ay avantage yoo xam ne nii mi ngi ci dëkk bi waaye mi ngi ci dëkk bi ci nit ki mën a jël alalam ñëw investir ko ci waaye nag terewut du ñu waxee avantage yi tamit terewut am na ay taxaddiyaat am na ay défis yoo xam ne nii duñ ko relevé woon dana gën a jëmale dëkk bi kanam ci lu aju ci wàllu investissement loolu mooy lan mooy ni nit ñi ba tey denc ci banque ba tey jii nii nit ñi amaguñ culture di denc ci banque yi maanaam doo xoolee seen taux de pénétration maanaam ñi nga xam ne nii denc nañ ci banque yi ba léegi nii soriwut ay 18-19% par rapport ak doo xooloon yeneen ville yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal yu bari ñoom ñoo ko ci xaw a raw bokk na ci ba tey xëy na li waral loolu mooy xëy na point bii may waaj wax ni sax mooy ñàkk am ay muassasat maliyya yoo xam ne nii maanaam ay institution financière yoo xam ne nii danañ mën a dimbali nit ki muy denc ba noppi la muy denc mu dëppoog ay gëm-gëmam maanaam xëy na ne banque yi fi ubbi yëpp bari nañ fi trop waaye ñëpp ca ñoom nit ñi sawaruñ dafa denc parce que dafa dëppoowul ak seen i diine xëy na loolu dana ci tuddee mais du fekkoon ne dencukaay am nañ ay dencukaay yoo xam ne nii dëppoo na ak seen i diine ba noppi lépp lu ca dugg mooy delluwaat ci société bi maanaam di leen jariñ du boobaa danañ gën a sawar ci di denc ci banque yi bokk na ci aussi tamit mooy li ma la wax sànq ñàkk tanwiyan majaalaat istismar yi maanaam suñuy investissement yëpp daanaka ci affaire ay gerte lay jëm ak affaire bay ak affaire yu demee noonu wala boog commerce ñaar yooyu mooy suñuy investissement yëpp waaye am na yeneen domaines yu bare bari yu ñu fi waroon a mën a développé fi mu toll nii tourisme par exemple tourisme religieux am na dëkk diine yu bare bari yoo xam ni développé nañ ko te ñun waroon nañ ko mën a développé ci ñoo xam ne tey ji du ñëwoon def ay bërëb yoo xam ne nii ñi nga xam ne jug di wër dëkku diine yi moo leen tax a jug du ñëwee man fa am ay nekkuwaay yoo xam ne du ñëwee ngir loolu moo koy tax a jug ba noppi ñooña am ñu fa mën di liggéey maanaam ngir loolu am ay restauration am yu demee noonu loolu lépp ay façon investissement la yoo xam ne nit ñi waroon nañ ci mën a investir par rapport ak dem di yëngu ci commerce rek ak ay maanaam ay entreprise daanaka Tuubaa doo xoolee entreprise yoo xam ne nii dañuy fabriquer dara maanaam lu xaw a néew la par rapport ak ni nga xam ne noonu la dëkk bi toll teg ci amuñu benn xëy boo xam ne nii pousse nit ñi ci ñu investir moo ko tax a jóg amul maanaam benn
structure boo xam ni day dimbali nit ki ci mu investir. tey jii doo ñëwoon bëgg a investir mënoo xam ci ban domaine ngay investir parce que li ko waral mooy amoo kenn ku la ci maanaam kenn ku lay gindi ci doxinu dëkk bi amoo kenn ku lay gindi ci ne doo defoon fii sa alal moo gën wala doo defoon fii sa alal moo gën wala doo defoon fii sa alal moo gën loolu lépp daf ci day joué waale ci li waral nit ñi léegi di bañ a investir ci yenn yi parce que ñu ko xamul moom moo tax bokk na ci aussi tamit donte nit ñi nee naa la mu askan mali yi fi nekk donte dëppoo wuñu ak diine yëpp ci ñoom dëppoo wuñu ak diine waaye ñoom donte dëppoo wuñu ak diine dañ cee teg ne seen taux d'intérêt yi dafa cher maanaam taux d'intérêt yi nga xam ne moom la ñuy lebalee nit ñi ngir ñu dem di liggéey doo ko comparé ak yeneen dëkk donte nag loolu nekkul loo xam ne dëkk bi rek la waaye loolu Sénégal yëpp la mooy taux d'intérêt yi ñu fiy joxee dafa xaw a cher xëy na yenn yi ci yokkuwaat rek mooy seen mooy caution yi ñu ciy dugal wala yu demee noonu nga xam ne Touba lay gën a cher par rapport ak yenn yi parce que peut-être dañ naan ñi xamuñu lu aju ci wàllu banque lu bari bari waaye seen taux d'intérêt yi nga xam ne moom la ñuy lebalee fii nit ñi tax na du pousse nit ñi trop ci ñuy jël alal di ko investir ci dara loolu rek xam naa mooy li nga xam ne nii moom lañ fi tënkoon ci mu aju ci li ñu tuddee al istismar fii Touba al mazaya wa taxadiyat xam naa du fekkoon ne damay def xaatima rek mooy damay waxaat rek li nga xam ne moom lañ fi jote tënk la ci jiitu mooy wax lan mooy al istismar xamle ko ak yan façon istismar ñoom ñoo am ak yan mooy yi nga xam ne moom mooy pousse nit ki ci muy istismar ak ban importance la istismar am ak yan effet économique la am ci am réew ak nan la ko diine gisee loolu yaakaar naa wax naa ci ak adawaar yi nga xam ne diine teg na ko ngir mën a pousse nit ñi ci ñuy istismar bokk na ci ba tey yan avantage wala bokk yan atu la Touba am ci ñu investir fi ak yan taxadiyaat la am ngir nit ki di fi investir maanaam loolu waxtaan wi yaakaar naa ci lañ ko tënkoon ngir bañ mu gudd loolu moo tax ñu xaw ko gàttal waaye di wax rek ne xam naa li fi dëng yëpp daanaka ci ñun la lépp luñ ci am ci dëppale tamit ci suñ borom la di ñaan rek maanaam jotaay yu mel nii ñu koy gën di taxawee surtout di sant ñi nga xam ne nii taxawee nañ ko muy waa daayiratu Xuratul Ayn xam naa di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci déglu bi di jégglu bu baax nag ci kàddu gu xaw a leer gi xam na rabbana la tuaxizna in nasina aw axtana rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltahu ala lazina min qablina rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bihi waxfu anna waxfir lana warhamna anta mawlana fanzurna ala alqawmi alkafirin asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Mourtada Mbacke ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne xóotal nga ci tomb yu bari feeñal nga ci itam ak expérience ak yàgg ci ndax kon ko ci ngay liggéey jëriñ nga ñu itam def naa mbokk itam jëriñoon ci lool xëy na ci wéyal waxtaan wi dafay am ci ñaari tomb rek yoo xam si ne bëgg naa cee taxaw tuuti ngir jéem cee yokk ak leeral lu ma mën bu njëkk bi mi ngi aju ci comme ni mu waxee l'istismar mooy lan mooy investissement te mooy di ne alal ji nga xam ne dafa ëpp suñuy soxla yi nga xam si ne mënta ñàkk bala ñu koo denc ñu dem wut fu ñu ko dugal foo xamee ne alal jooju dana ca yokkoo ñu jariñu ci waaye itam société bi ni nekk man cee jariñu sëñ bi dikk na léegi ci gis-gisu islam nan la ko islam gisee ak te xam ngeen ne islam day woote di soññ nit ñi ci ñu liggéey ca al istismar ci liggéey la bokk waaye itam boo xoolee aay yu bari yi nga xam ne ñëw na ci alquran ak yenn ci déggin yu bari dana gën a leeral ne islaam day gën a soññ nit ñi ci ñu bañ a denc alal ji rek ci kër gi waaye alal jooju nga jël ko dugal ko fenn mu gën a yokk gën a jariñ nit ñëpp mën cee jariñ loolu moo tax comme sëñ bi mu indee léegi azakat indi na ko wane na ko ndax suñu borom nee na alal ji kat am na tolluwaay boo xam si bu fa tolloo war nga caa génne azaka kon nit ki xam na alal ji foo xam ne bu fa tolloo war na faa génne azaka bu dencee alal ji ci yëngalu ko dugalu ko fu alal ji yokkoo alal ji dafay daal di gën a wàññeeku waaye dañu gis ne islam dana teg ay conditions ak i règle ne kii investir il faut daf cee war a jaar
te bokk na ci yooyu mooy ki borom alal ji moo xam kenn la wala mbooloo ñu xam ne alal ji yàlla moo ko jox amut itam nekkut koo xam daf cee libre nu ko neex la ciy jëfandikoo waaye daf ko war a sànk wala mu war ko dugal fa nga xam ne fa la yàlla bëgg anam nga ko yàlla bëggee loolu nag li muy indi mooy lan moo dina alal ji ngay jël di ko investir dafa nekk alal ju dagan waaye itam barab ba nga koy investir itam dafa nekk barab boo xam si islaam nangu na ko ñaar yooyu mooy mën a am lépp loo ci mën a jëlee mu nekk lu dagan ca itam nekk ak jaamu yàlla kon xam naa ci ak gàttal rek moo jox yeneen mbokk yi nga xam si ne am na luñ ci yokk ñu yokk ko ci waaye xamal ne di wax ne économique bu islam moom dafa ànd ak toujours jikko ndax am na jikko yoo xam si moom la islam tëral itam ñu fexe ba bañ koo juyoog moom. bismillah ñu ngi leen di nuyuwaat dafa am mbokk mu fi indi ab laaj di laaj ndax tamwil islam yi nan la ñuy jëflantee maanaam finance islamique nan la ñuy jëflantee ak seeni membre maanaam seeni client est-ce que ab tur la wala loo xam ne luy bàyyi xel la ci diine maanaam loo xam ne lu dëppoo ak diine la maanaam loolu ngir tontu ci daanaka dafa am ñaar yu ci am mooy ne finance islamique jafe na ñu tatbiq ko ci dawla boo xam ne nii nekku dawla islamiyya loolu il faut mu jiitu parce que dafa am ay contraintes yu bari yoo xam ni dafa am ci ni banques yi di doxee yenn contraintes yi bokk na ci yoo xam ne ab xëccoo la ci rawante ñoom ak yeneen banques yi nga xam ne ñoom lañ fekk yeneen yi ci tegu mooy bokk na ci yoo xam ne seen diine moom moo leen ko dul may maanaam ñaari contrainte la yoo xam ne moom moo leen seq léegi nag du fekkee man li nga xam ne nii moom mooy li ma xam mooy ne atamil islam yi moom lu ci man di am mooy initiative la boo xam ne nii lu ñu war a jéem a gën a yaatal ci dëkk bi la lu ñu war a gën a jéem a yaatal la parce que mooy benn domaine boo xam ne nii moom la nit ki mën a jëlee alalam réinvestir ko ba noppi muy bàyyi xel ci diine ba tey maanaam muy jéem a fexe muy dëppoog diine ba tey loolu mel moom moo ko fi jéem a woote ci banque ci des léegi nag la ca des mooy xëy na ne des na yu bari parce que bari na ci yoo xam ne ñi ngi bàyyi xel muy dëppoog diine mais bari na ci yoo xam ne nii aussi maanaam diine des na ci ba tey parce que lan mooy parce que bokk na ci rek tey du ma jëlee sama alal denc ko ci banque yi ñun ñëpp xam nañ ne am na taux yoo am na montant yoo xam ne duñ ko bàyyi ci banque bi wala boog même duñ ko dee bàyyi ci banque bi tamit maanaam banque boobu dañ ko war a assurer maanaam day am ay ñoo xam ne ñooy liggéey ci assurance ñoo xam ne ñoom ñoo yor yooyu assurance boobu la ca banque bi génne di ko fay maanaam assurance la boo xam ne ni jëflante wut rek ci norme islamique yi te mënul ñàkk moom mu génne ko tey jii du waroon a jël lebal nit ki par exemple maanaam alalam day jël alal ji jox ko maanaam du lay lebal day am il faut mu génne assurance ngir maanaam assurance boobu taxawiinu tey duñ demoon ba nit ki génne àddina yàlla bu ko suñu borom def maanaam ki nga xam ne moom mooy leb génn àddina wala yu demee noonu du boobaa assurance moom mooy fay bor bi mais yu demee noonu maanaam banque bi mënu koo ñàkk bañ a def parce que dafa amul benn institution islamique boo xam ne moom mooy yëngu ci wàllu assurance comprendre maanaam yooyu mooy poser problème contrainte yoo xam ne nii moom mooy tax banque yi pour ñu jëflante lépp dëppoo ak norme islamique yi dana xaw a jafe waaye nag li wér moom mooy ñoom ñi ngi ciy jéem maanaam li nga xam ne ñi ngi ko ci man mooy banque islamique bi nga xam ne moom moo ko fi njëkk a tàmbali ak yenn département yi nga xam ne nii ñu ngi koy tàmbali di ubbi comme lu demee ne département finance islamique bi nga xam ne nii ñun xam nañ ko. léegi beneen mbokk mi ngi laaj est-ce que banque islamique yi dañuy appliquer ay taux d'intérêt maanaam islam ñun ñëpp xam nañ ne finance islamique am na ay adawaat islamique yoo xam ne nii moom lay jëfandikoo ba noppi muy dëppoo ak diine te yooyu intérêt du ci am yooyu bokk na te li ñu tuddee al mudaraba mooy lan ma jël sama alal ji nga xam ne moom lañ jël moom la nit ñi dénkaane ci banque bi maanaam ngir ne dañ ko bëgg a denc wala dañ ko bëgg a investir moom mu jël ko xool ñoo xam ne nii am nañ capacité liggéey nangam te amuñu moyens yuñ ko defee maanaam amuñu alal yuñ ko defee am nañu ñoo xam ni kat jàng nañ ci université ba génn wala boo koo xam ne nekkoon na ci tool yi di bay ba ñibbisi amul ay tool yu mu bayee amul liggéey bu mu def te am na expérience bu ne mën naa dem bay du boobaa mu jël alal ji investir te ñu bokk liggéey ñoom loola moom la ñu tuddee maanaam loolu moom la ñu tuddee almudaraba banque bi day dugal alalam du boobaa kee indi dooleem ñu bokk liggéey duñ noppee nisbat rib moyen moom la ñuy séddalikoo ñoom ñaar maanaam ci balaa ñuy tàmbali dañ naan duñ liggéeyee ba liggéey bi àgg duñ jaayee gerte par exemple du fekkoon ne bay la yow la ca tegu ci biñ génnee li nga xam ne nii moom nga ci am ci saw ñaq
ñu génnee li nga xam ne nii moom laa ci am ci sama kii la cay génne ci bénéfice dañ koy séddoo ci nisba moyenne maanaam yow da ngay am 60 damay am 60% nga am 50 nga am 40% wala nga am 50% ma am 50% loolu diina nangu na ko ñun ñëpp xam nañu bokk na ci loola yeneen adawaat lu ñu tuddee al istisna par exemple lu ñu tuddee al kara bokk na ci li ñu tuddee al ijara maanaam bari na ci yoo xam ne nii maanaam yu islam bi jëfandikoo la waaye bi nga xam ne nii moom moo ëpp lu ñuy jëfandikoo nga xam ne doo doon xool duwal islamiyé yi moom nga xam ne wala gunu islamiyé yi nga xam ne moo am ci àdduna bi adaat bi ëpp lu ñuy jëfandikoo ci islam mooy li ñu tuddee murabaha la ma waral ñuy jëfandikoo murabaha ci lu demee noonu parce que dafa gën a mooy ay risque maanaam murabaha dafa gën a mooy risque ci yeneen ci des yëpp parce que jël sa alal jox ko nit li ñu tuddee mudaaraba dafa xaw a risqué trop parce que xamoo moom ak wóoram fan la àgg ak est-ce que say moyens ci contrôler ko dana xaw a jafe léegi-léegi waaye du fekkee murabaha la lan lay demee mooy nit ki day xool day nekk ci liggéeyam moom miin na ko tey jii du ñëwee day commerce soxla na ay bagages yoo xam ne nii màggal jublu si na mu soxla ay bagages ngir gën a mën a yokk commerce am su boobaa day ñëw ci banque bi daane ko man damaa soxla ay bagages ngir yokk samay activité mu ne ko valeur ñaata nga soxla mu ne maa ngi ci soxla par exemple 500 000 francs wala maa ngi soxla 1 million su boobaa banque bi du yëkkati 1 million yi teg ci loxoom mais léegi da koy booleeg maanaam da koy monter le dossier ba xam ne moom mii mën naa fay 1 million yi ba pare d'abord su paree mu ànd ak moom ci ab jaaykat boo xam ne nii banque bi da ko fay jënd fay ko su ko defee yëkkati bagage yi jox ko nga xam du boobaa day mel ne banque bi moo ko jaay bagage yi waaye yëkkatiwul xaalis jox ko maanaam valeur 1 million la koy jox mais du yëkkati 1 million teg ci loxoom léegi du boobaa day permettre banque mu mel ne commerce moo dox ci digganteem moom ak membre bi léegi loola da koy may mu am benn hams repo moom ci am hams repo boobu nag du taux d'intérêt parce que taux d'intérêt li koy wutaleeg loolu mooy taux d'intérêt ci temps lay dox maanaam temps lay dox mooy lan mooy tey jii du ma ñëwoon ne damay solde sama bor maanaam ci intérêt actuel bi la ñu xool tey jii mooy du ma fayee li njëkk délai ba nga xam ne moom lañ ma jox du boobaa intérêt bi day wàññi ko du ma fayee lu romb délai booba intérêt bi day yokk maanaam loolu mooy hams repo loolu mooy taux d'intérêt mais su fekkee hams repo moom ma teel a fay ak ma yeex a fay lañ dëppoo ci ne moom la ma ko jaayee moom loolu la ma ko jaayee te du boobaa loola rek la ma sañ a defal léegi nag loolu nekku ne commerce rek la ku bëgg a tabax këram loolu mën a nekk ku bëgg a jënd oto loolu mën a nekk lépp lu mu soxla du ñëwee ci banque bi du ne man nangam laa bëgg du boobaa banque bi xool ba xam ne mën na ko du boobaa day ànd ak moom ba ci ki nga xam ne moom mooy jaay loolu banque bi jënd loolu du noppee jaay ko moom ci loo xam ne dëppoo nañ ko ba pare moom nag mu fay ko ci ay échéance peut-être maanaam weer bu nekk mu ñëw di fay si wala boog duñ demee ba délai nangam mu ñëw fay si maanaam du demee ba bàyyi ba jaay ba noppi ñëw fayandoo par exemple loolu lépp ay kii la. léegi mbokk mi moom li muy laaj yaakaar naa waxoon nañ ci sànq mi ngi laaj naan maa maanaa al istismar al mubashir wala istismar ghayrul mubashir al istismar al mubashir mooy ne damaa jël alal ji nga xam ne nii moom laa am mu ëpp samay soxla surtout ci li sëñ bi wax sëñ bi lim ci yokku sànq am na solo trop ci waxtaan wi mooy ne damaa jël alal ji nga xam ne nii dafa ëpp samay soxla au lieu ma koy denc ci néeg ba maanaam kenn du ci jariñu ku dul man ma ci jël ay 10 000 ak ba keroog muy jeex waaye ma jël ko dem investir ko ci loo xam ne nii kat nekku fi woon maanaam loo xam ne nii day fulu ma dem jël ko def ko ci ay matériel wala yoo demee noonu loo xam ne musu fee ne dem sos sama entreprise par exemple wala ma ñëw dem bay ci wala ma ñëw dem def ci nangam mooy loolu du boobaa damaa sos produit bu bees boo xam ne man maa ko produire waaye xayru mubashir mooy lan mooy léegi damaa ñëw fekk lu fi ne ba pare ma ñëw jënd ko damaa ñëw fekk lu fi ne ba pare ma ñëw jënd ko du fekkoon ne ci en général ci étranger yi la ëpp lu ñu koy gisee mooy du ñëwee jël seen alal ñëw investir ci Sénégal ubbi fi entreprise bu bees du boobaa loolu al istismar al mubashir lañ koy tuddee maanaam les investissements directs dañ koy tuddee mais su fekkee dafa jël alalam ñëw fekk Sonatel par exemple am nay ashum maanaam am na ay action mu ñëw tànn ca action jënd ca lu mat 1 milliard par exemple du boobaa yokk fi entreprise bu bees parce que Sonatel mi ngi fi woon ba tey waaye investir na fi alalam lu toll ci 1 milliard franc CFA loolu du boobaa loolu la ñuy tuddee al istismarat ghayru mubashira. xam naa kon ñu sant sëñ Mourtada Mbacke xëy na ki ni jox kàddu gi tey nag mooy da waxoon na ne jotaay bi ñu ngi ko tuddee Serigne Mabandji Ndiaye moom lañ tuddee woon jotaay bi kon jox kàddu gi sëñ Cheikhouna Ndiaye Rachid mu wax ci turu njabootu Serigne Mabandji Ndiaye bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim
alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin bokki jullit yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi toog fi jataay bu tedd bi bu barkeel bi di jottali sunuy nuyoo ak sunuy siyaara ci mbooloo mi nga xam ne moom lañ fi fekk. ma bëggoon ñu may ma jottali kàddu nuyoo yi ak kàddu cant yi door a tënk ay kàddu ci sëriñ Mabandji Khoudia Balla mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis mi. kon mbokki jullit yi ci tuuru sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifatu sëriñ Mabandji Khoudia Balla moom moo fi yabal délégation boo xam ne bu takku la fa tabaarakallaahu. gis ngeen jàkka ji fees ba ñenn ñaa ngi ci bitti tàmbalee ko ci njabootuk boppam yabal waa këram moom sëriñ Abdou Khadir Ndiaye moomu yabal ay doomam ñu teewal ko fi waaye ci kër sëriñ Mabandji itam kër gu nekk mu yabal ka nga xam ne moo nekk ca bopp ba këri sëriñ Mouhamadul Mansour Ndiaye sëriñ Alaaji Maam Ndiaye mi ngi fi ak i rakkam kër sëriñ Mouhamadul Mourtada Ndiaye sëriñ Amdi Moustapha Ndiaye ak i rakkam kër sëriñ Mouhamadou Racine Ndiaye sëriñ Cheikh Ndiaye Racine mi ngi fi ak i rakkam kër sëriñ Mouhamadul Mansoum Ndiaye sëriñ Mansour Ndiaye mi ngi fi ak i rakkam kër sëriñ Mouhamadou Yeddaali Ndiaye sëriñ Mouhamadou Yeddaali mi ngi fi ak i rakkam kër sëriñ Thierno Zeynabou Ndiaye sëriñ Mbacke Ndiaye mi ngi fi ak i rakkam kër sëriñ Mouhamadul Muntaka Ndiaye sëriñ Cheikh Ndiaye mi ngi fi ak i rakkam kër sëriñ Xaban Ndiaye sëriñ Alhaaji Ndiaye mi ngi fi ak i rakkam fa tabaarakallaahu bu loolu jàllee itam mbooleem taalibe yi kër gi ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi waaye bu loolu jàllee bi tamit sunu kilifaa ngi fi ci jataay bi koo xam ne nun ñëpp sunu kilif la macha allah muy Serigne Cheikh Ndiaye mii nga xam ne moom la ñuy dàkkantale ci Serigne Cheikh Ndiaye xaalim ñu bari gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye marab mooy kilifa ak jataay bi Serigne Cheikh Oumy Ndiaye nekk nii ci wetam moom it fa tabaarakallaahu di sunu kilifa ñu fekk fi Serigne Abibullahi Sakho mi nga xam ne moom deesu leen ko tudd fekk fii sëriñ Mor Gueye Balla mi nga xam ne moom it fa tabaarakallaahu sët la ci sëriñ Mabandji Khoudia Balla mbooleem sët yu jigéen yi itam fa tabaarakallaahu gis ngeen leen ci bunt bi ni nga xam ne ni lañ fi nekkee ci njiitul soxna Fatiga Laay Ndiaye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal taalibe yi itam fa tabaarakallaahu mënuñoo tudd kenn bàyyi ñan waaye mbooleem taalibe yëpp fa tabaarakallaahu gis ngeen leen nii ni ñu nekk ci biir jàkka ji bu loolu jàllee sëriñ Abdou Khadir Ndiaye ne dafay jàllale ay kàddu cant yoo xam ne mi ngi koy jëmale ci Serigne Cheikh Ahmadou Seynabou mii nga xam ne mooy kilifa jataay bi muy Serigne Cheikh Say Mbàkke di ko ñaanal sunu borom tabaaraka wa taala defal ko ak yàgg ak wér waaye nag nee na cantam yooyu ak nuyoom yooyu mu jaarale ko ci Serigne Abo mi nga xam ne moom la ñu gisoon mu jot li ñu xew-xew bii ak bis bii bëgg Serigne Abo jaarale ko ci Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo yor kàddu kër Serigne Souhaïbou bu ñëpp. nee na itam di beral waa daayira Qurratul Ayni ngi xam ne ñooy taxawee liggéey bii ñoom itam nee na ñi di leen beral ak cant ndax ñoom nii nga xam ne ni la ñuy waajale weeru safar su fekkonte ne ñëpp ñu ngi koy waajale weeru safar fa tabaarakallaahu kon mag ñi nga xam ne ñoo toppan Serigne Touba kenn réeru ci waaye xam nañ ne kon kenn du leen ci fàtte loolu itam ñu bàyyi ko baax a baax. kon nag tey bu fekkee ne bis bii dañu ko tudde sunu jàmbaar jii nga xam ne mooy Serigne Mabandji Khoudia Balla toppoon jàmbaar ju mag jii nga xam ne mooy Seexul Xadiim kon tey jii nag ki ñuy fàttaliku wax dëgg yàlla lu yell la lu yanu maanaa la Serigne Mabandji Khoudia Balla nag moom dafa gisutoon xamutoon lu dul Serigne Touba waaye nag li taxoon mu mën a nekk lantinoor ci Serigne Touba loole itam xëy na ci biir waxtaan wi lu mu gàtt gàtt des na ko ci fekk loolu moom fàggu teefuk Serigne Touba la woon ndax ku ne xamoon na ne Serigne Touba radiyallaahu anhu dafa amoon lu ko sunu borom defaloon ci ak xëy ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo doon jàkkaarloo ak ñoom lu baree bari de su ko woon a mën a tànq ci ay waxtaanam waaye nag moom Serigne Mabandji mi dafa am jagle goo xam ne Serigne Touba defaloon na ko ba lépp loo xam ne Serigne Touba mi ngi ko daan wax li ko ci daan rëcc du bari mbaa dara daw ko ci rëcc kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax loolu moo taxoon kon Serigne Mabandji Khoudia Balla nekkoon ak lantinoor goo xam ne li Serigne Touba daan wax da ko daan jàpp bu baax a baax daw ci fàtte dara kon nag bokk yi Serigne Mabandji Khoudia Balla moomu ngir ñu xamle ko moom Serigne Mabandji Khoudia Balla radiyallaahu anhu mi ngi ganee àdduna ci atum 1870 mi ngi ganee àdduna it dëkk bu ñuy wax Siin Njaay nag mi ngi nekk ci wetu Touba Mirina waaye juróom bu góor mi ngi tudd Serigne Njaga Xari Jaxate doonoon nag moom waaye juróom bu góor woowu wëllëre ci Serigne Touba li nga xam ne moo fex firndeel ne Serigne Njaga Xari Jaxate moom wëllëre woon la ci Serigne Touba ci boppam moo wax ci làmmiñu boppam ne
bi may dem ci géej gi yoroon naa kaamilub Serigne Ndiaga doon yóbbaale ko ci géej gi doon ci jàng sama waqaf kon loolu firndeel na ne Serigne Ndiaga wala réew Serigne Touba la woon ba bindoon kaamil boobu jox ko Serigne Touba doon ci jàng waqafam way juróom wu jigéen moom Serigne Mabandji Khoudia Balla mi ngi tudd Soxna Khoudia Balla moomu nekkoon koo xam ne fa tabaarakallaahu jigéen la goo xam ne ku mel ne Serigne Mabandji Khoudia Balla mii bu fekkonte ne wax nañ jaar-jaari Soxna Khoudia Balla moomu kon daañu xam ne Serigne Mabandji Khoudia Balla mii ku war a mën a ñëw ci agronome la ca topp mooy njàngum alquran moom Serigne Mabandji Khoudia Balla ku ñu wax Serigne Massayar Ndiaye moo ko jàngal alquran ba mu wattu alquran ci diir bu gàtt foofu itam bu ñu waxee njàngum Serigne Mabandji Khoudia Balla warees na cee mën a potox lu xam le ne Serigne Touba radiyallahu anhu alquran dafa nekkoon loo xam ne daf koo ñoroon te daf koo bëggoon te anam gu ne liggéeyloo na ci taalibe yi loolu moo taxoon ñeen fukki kaang yi nga xam ne daf koo bëggoon ci benn bis ñeen fukki kaang yooyee mu leen doon wutlu ci wenn askan yàlla dogal na ci askanu Serigne Mabandji Khoudia Balla wi ci lañ ko génne woon muy askanu njaayeen ñeen fukki kaang yoo xam ne sant nañ njaay ñu génne ko ci askan woowu Serigne Touba moo ko soxla woon Serigne Touba moom lépp lu mu soxla du jafe la ca topp mooy askan woowu fii nu toll nii nga xam ne moom la ñuy wax nga xam ne Serigne Touba ba mu koy soxla ci askan wi la ko soxla woon tey jii damay wax ne waxuma askan wi waaye kër goo ci dem soxla woon fa ñeen fukki kaang insha allahu da nga ko fa génnee ci diir bu gàtt kon loola mooy xamal ne la leen Serigne Touba dénkoon te bàyyee leen ko loolee ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax Serigne Mabandji Khoudia Balla itam njàngum xam-xamam mi ngi bokk ci ñi Serigne bi boole woon ak maam Thierno Ibra Faty borom Daarul Moxti mu fa doon sàkku xam-xam ci boole googu nga xam ne moom la ko maam Thierno boole woon ak borom Daaru Moxti itam ñooña dafa am lu leen Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon bi mu leen di jox maam Thierno Serigne Touba radiyallahu anhu daf leen a waxoon ne maam Thierno dama laa booleeg fere yii ngir ñu raxasal ma sama der maam Thierno ne ko moom Mbàkke yow ndax sab der dara taq na ci mu ne ko ah kay ñëpp dañoo wax ne damaa fay taali jàngu yi ma bëgg ñii ma jox leen nga def leen li ci yow ba fépp foo xam ne taxaw nañ ëllëg ki si biir ku amatib gag boo ñëwut fii doo gàgganti ko loolee maam Thierno li mu def Serigne Mabandji ñooñee Serigne Mabandji Khoudia Balla mii bokk na ci ak ku ñuy wax Serigne Muxtaar Bintaloo li ci topp mooy loolu nga xam ne moom la ko Serigne Touba waxoon bu ñu ko defee Serigne Mabandji moomu ci la Serigne Muxtaar Bintaloo ci la Serigne Mor Abdoulahi Sey ci la ñooñe sax nekkoon nañ ay jëwriñ ci daaray maam Thierno jooju kon dafa mel ne maam Thierno jàngal na leen ba nga xam ne ku ne woon Serigne Touba moo fay taali jàngo yi tey boo jàkkaarloog ñii da nga xam ne taalu jàngo yi Serigne Touba fayu ko daf koo gën a jafal diggam ak Serigne Touba nag moom Serigne Mabandji lu gàtt lañ ciy wax Serigne Massayar Ndiaye mi ko jàngal alquran moo nekkoon wëllëre ci Serigne bi moom Serigne Massayar Ndiaye nag moo amoon bis boo xam ne daf doon siyaara si Serigne bi ànd ak Serigne Mabandji fekk Serigne Mabandji di tuut tànk bi mu ñëwee siyaare Serigne bi ba noppi Serigne bi ne ko Serigne Ndiaga ndax bàyyi na fi lu góor ñu góor Serigne Massayar na ko ah kay bàyyi na fi ñu góor de am na ñaar ñu mu fi bàyyi ci góor ñoo xam ne kenn ki sax maa ngi moom a ànd Serigne bi ne ko kooka de naa ko gis Serigne Massayar mi nga xam ne mooy Serigne daarab Serigne Mabandji Khoudia Balla daal di dikk woo Serigne Mabandji Khoudia Balla mu ñëw bi mu ko wooyee mu ñëw itam moom Serigne Mabandji Khoudia Balla daa ind si toog Serigne Touba ne ko sëñ Njagaay sa baay mu ne ko waaw mu ne ko ah kay ne ko fu alluwa ji toll Serigne Mabandji daal di andu si ba ci kanam Serigne Touba mu ne ko maa ngi toll ci bismillahi rahmani rahimi yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum inna salsalata saatu seynu azim keroog Serigne Touba am na ak soppiku lool ndax aaya yooyu Serigne Massayar xaw a xaaj ji Serigne Mabandji ngir soppi gi nga xam ne soppi na ko Serigne Touba ci aaya yooyu nga xam ne moom la jàng loolu nag bi nga xamee ne am na Serigne Massayar àndaat ak Serigne Mabandji demaat ca daara ji Serigne Mabandji jàngaat na alquraanam ba yegg doore ñëwaat nag jokk ci Serigne Touba radiyallahu anhu Siin Njaay googu ma tudd Serigne Mabandji sanc ko moom fa la ganee jamono waaye Serigne Touba lépp loo xam ne daa laal ci moom dadut mos a yem ak lu ca laalu loola moo tax Serigne Mabandji mi nga xam ne moo tàmbalee jokk ci Serigne Touba gën a jaxasoog Serigne Touba daa nekk fii ne moom rek ngay dégg waaye am na ñu ko jiitu woon ñoo xam ne ñoo sañtoon siin googu loolu nag nga xam ne moom la ko Serigne Touba defaloon ci ay waxam loolu laa wax ne Serigne Touba radiyallahu anhu dafa am fàgguteef lu mu defaloon Serigne Mabandji Khoudia Balla xam ngeen na fii mu ne lii di sotti ay wax
ak lii sëriñ bi yor muy sotti ay wax ca jamonoy sëriñ Touba yombutoon. sëriñ Touba nag defaloon na sëriñ Mabandji mu bokk ci ñi nga xam ne ni lii di téye ay wax ba man koo nettaliwaat nga xam ne la nga waxoon buñ ko tegaatee moom lay waxaat sëriñ Mabandji bu sëriñ Touba mosaan nettali ay waxam ba noppi bu koy nettaliwaat nag sëriñ Touba waxoon la koy waxewaat. maanaam bu sëriñ Touba daan wax ba wax baatub jekki sëriñ Mabandji buy wax jekki lay wax waaye du fa wax baatub toog bu sëriñ Touba xaddami ko bu sëriñ Mabandji dikkee bu koy wax day xaddami ko loolu lépp li mu ci jublu mooy bëggut a yokk waxi sëriñ Touba bëggut a wàññi waxi sëriñ Touba daawu ci wàññi dara daawu ci yokk dara. loolu taxoon na sëriñ Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu bi mu fi nekkee lu baree bari daana ko yeble ci sëriñ Mabandji ci ay nit ñoo xam ne daanañ bëgg a xam dara ci sëriñ Touba ngir sëriñ Mabandji mën leen koo wax. kon dafa mel ne que sëriñ Mabandji Khoudia Balla digganteem ak sëriñ Touba xajul ci benn jataay loolu nag bi nga xamee ne am na moom sëriñ Mabandji Khoudia Balla ànd ak li nga xam ne sunu borom jagleeloon na ko lépp ak li nga xam ne xamoon na ko lépp mu jox boppam sëriñ Touba radiyallahu anhu nga xam ne bu sëriñ Touba di bëgg a wax danaan ana Mabandji ndax mi ngi fee bu fi nekkut dañ koy wooyi ndax li ma leen wax mooy fàgguteef li ko sëriñ Touba defal te sëriñ Touba dafa bëggoon li muy wax bu ëllëgee ñu mën koy nettaliwaat ci ni mu ko waxe ñu bañ koo yokk bañ koo wàññi loola moo taxoon muy laaj sëriñ Mabandji ak ñi mel ne sëriñ Mabandji moo tax sëriñ Abdou Khadir radiyallahu anhu daana wax ne soo bëggee dégg nettali yu wér ci sëriñ Touba na nga déglu ñett ñii sëriñ Mabandji Khoudia Balla moomu na nga ko déglu ak sëriñ Mademba Kebe ak sëriñ Mahmoudoune Touré daal na ñaar ñi de moom ñoom ñëpp li ñuy nettali wér na waaye rawatina ñaar ñi ndax li tax rawatina ñaar ñi mooy ñaar ñi dañoo wattu woon alquran maanaam dañoo jàngoon te kenn ki moom jàngutoon bañ jàngee ba noppi it sëriñ Touba dafa dindi woon ci ñoom ak daanukati loolu moom ni ma ko waxee ci njëlbeenu wax ji mooy ñi daan jàkkaarloog sëriñ Touba la leen daan soppi ba duñ mën a jël wax sëriñ Touba loolee sëriñ Touba dafa mel ne da koo rocci woon ci sëriñ Mabandji Khoudia Balla ba léeg-léeg nga defee ne dafa yëmut ak ñooñ ak taalibe waaye la fekk la tee muy soppi ko ne ñooña di soppi ko sëriñ Touba moo ko dindi ci moom bu ko defee nag la ca topp mooy jataay boobu yi nga xam ne moom la sëriñ Mabandji Khoudia Balla njëkk a gisee ak sëriñ Touba toll ci fukki at ba ci jataay bi nga xam ne moom la mujj a gisee ak sëriñ Touba ci njaareem nga xam ne dafa gisee ak sëriñ Touba toll ci ñaar fukki fan wala fukki fan ak juróom-ñeent ndax ci mujj weeru tabaski ci la gisee ak sëriñ Touba ci jataay bu mujj bi ci fukki fan ak juróom-ñeent muy bis bi ñuy màggalu Daaru Xudoos gi ñu indi sëriñ Touba sëriñ Mabandji Khoudia Balla nee na la ko jàlle ca jataay boobee ba ci jataay bii lu ma fi mas a wax sëriñ Touba fàttiwuma jataay bii mu ko doon laaja fu saw saar toll ba ci jataay bu mujj bii bu ko defee jataay bu mujj boobu ci laay tëje ñi yore kàddu gi ñoo xam programme bi waaye diggante sëriñ Mabandji ak sëriñ Touba ak tomb yi mu daan waxtaanee ak moom kooku am nañu sunu rakk joo xam ne fa tabaarakallaahu moo ñu gën a taxas ci wet googu muy alxaaji Njaay Seex Ndindi xëy na mi ngi ci jataay bi ñoo ñu yor programme bi ñoo ko xam waaye diggante tomb yooyu mu daan waxtaanee ak sëriñ Touba loolu moom laaluma ci dara damaa wax diggante sëriñ Mabandji ak sëriñ Touba jataay bi bu nga xam ne nag moom la fekk woon sëriñ Touba ci jataay bu mujj bi sëriñ Mabandji nee na keroog bi ma dikkee fekk ko njaareem ci la ma doon wax Mabandji boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom Mabandji boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom Mabandji boo demee bu kenn mën a dox sa digg ak sa borom ñetti yoon mu ne ko incha allah na ñokket bay dem mu ne ko Mabandji kaay mu ñëw mu waxaat ko nam ko waxoon sëriñ Mabandji daal ne waat ñokket bay dem daal ne lii de lëf la sëriñ Touba ne ko Mabandji delsil ba mu dellusiwaatee mu ne ko moo tax ma bëgg laa yóbbal sëriñ Touba da daan tontu xel ndax sëriñ Mabandji bi mu naan lii de lëf la ci xelam la ko wax sëriñ Touba ne ko dellusil mu dellusiwaat mu ne ko Mabandji xam nga lu tax ma ne la ba mu ko waxee loolu da ne ko sa borom moomu foo ne ko ana nga mu ne la maa ngi foo ne ko ana nga mu ne nga maa ngi sëriñ Mabandji daal ne lii de lëf la ci xelam sëriñ Touba woo ko ne ko dellusil bi mu dellusee mu ne ko xam nga sëriñ Mabandji lu tax ma ne la sa borom moomu foo ne ko ana nga mu ne maa ngi mu ne ko déedéet mu ne ko xam nga luy anaga mu ne ko da ngay sax ci la sa borom di digal faaw ngay gis lépp loo aajo sa borom fajal la ko faaw di fi bàyyi li la sa borom di tere nga gis loo ragal sa borom dàqal la ko ba faaw loolu mooy sa borom foo ne ko anaga mu ne maa ngi jataay boobee ci la sëriñ Mabandji Khoudia Balla mujj wax ak sëriñ Touba ci kaw suuf sëriñ Mabandji nag sëriñ Touba def ko ndab loo xam ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqina njabootam gaa ngi nii gis ngeen ko fa tabarakallahu li ko dalee ka ca mag ba ca gën a tuuti man mi ci gën a néewi at mën na maa xëy benn waxtu dajale mboolem njabootu sëriñ Mabandji Khoudia Balla loola la ko def mooy da yàllaa leen boole ci keppaaruk sëriñ Touba kenn ku nekk di xool sëriñ Mabandji ci sa morom kenn ku ne di xool sëriñ Touba ci sa morom nga xam ne ku ci ne rek
loo ne kocc lu néew néew rek da nga gis ñëpp moom loolu la yàlla dogal ci sunu njaboot moom loolu la yàlla dogal sunu borom moo xam la tax mu def fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin gis nga fi mu ne bu ngeen doon def bu subaa ngeen tuddewaat ko bu ginnaaw subaa ngeen tuddewaat ko ba weer wi dee bis bu set nii lay mel loolu moom yàllaa ko ci def kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li ñuy wax nag am na loo xam ne ragal nañ ko lool ne kon daañu wax sëriñ Mabanji lu bari mooy sëriñ Tuubaa daa am mbokk moom bi muy wax diñ koy laaj ci waa kër sëriñ Mabanji Xujabal dafa wax ne dañoo bañ lii dal mbërum làmb dal ñu mbërum làmb mooy day am koo xam ne moo ko gemb wutal ko ay fàggu téefa moom egg mu daal dem ca làmb ba yëkkati nit daaneel jaaraat ca yoon wa te naan maay jaam maa fi man fekk na boobu fàtte na ki ko gemb moo tax daanaka léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñuy waxtaane seen mbër buñ góorgóorlu dara fàtte ki gemb mbir mi lépp sëriñ Tuubaa la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar